tapoté leen vidéo bi rek. tapoté leen vidéo mu xéeg ma pëleen leen waaw nañu ne soo yàggee si teen bi. tapoté leen vidéo mu xéeg. da ngay Gambien bëgg nga ko. da ngay Gambien bëgg nga ko. nekk ndono boo xamante ne rek ndono loo. Barrow ko fekk mu di ñu indil mbër yi xam mu dara lum ñuy defal lu dul mbër yi muy indi. hey yàlla ndeysaan ñun xal ko nañ. suñu jamono yi papa fii la nekk man sama papa bëri na fi ay yooni yoon. mbër yi Barrow indi Gambie nii pour lan la. Fallay Balde. moom bu ñu bëri ba yàlla dogal tey ay doomam ñëw fii ci Gambie mu nekk benn kon ni ko Malick expliqué léegi fii am nañ fi ay fans club am nañ fi ay am di jàmm am nañ fi ay xarit am nañ fi ay wóllëre am nañ fi ay sëriñ aussi tamit ñi fi ñaanal yàlla dogal ñu ànd ak suñu kilifa Abdoulaye Sylla Ndiaye nekk suma mag nekk suma xarit nekk suma kilifa leel bi ni màggatam junni xat bu yàlla dogalee tamit aussi tamit mu ñëw fii ànd ak ñun ak délégation bi. par leer bi fay béjj àpp ne nag par wax ji jeex. kon donc jaadu na ci lu mu nekk rek. ndax yëg ngeen ne leel baa ngi béjj àpp par wax ji jeex. jaadu na aussi tamit lamb bi nga xamante ne wax dëgg yàlla ay champion ñoo koy bëri ci mel ni Ama Baldé ak Modou Lo Eumeu Sène Tapha Tine. tapoté leen vidéo bi mu xéeg. ñu ko laaj aussi tamit maa ngi leen nuyu bu baax a baax. donc mu nekk ay combat événement yu am solo nekk événement yu màgg si lamb boobu. tapoté leen vidéo mu xéeg. bu ñu ko doon tëgg tey askanu Sénégal ak Afrique ñëpp dinañ dem seetaan lamb bu yàlla dogalee si tamit. ku foog ne lii pour man laa koy defal pour bépp Gambien laa koy defal. Sénégal nekk Gambie. ku fekk Barrow di indi mbër yi di ci def ay millions di seetaan Gambie waaye ñun ñoo wérut Barrow ñun la yam ndax ñun wéruñ ndax yéen du ngeen wax dara tax kuy wax du ngeen ko faale. ñoo ngi ko champion Gambia. waaw. waaw Lamine Thiam. te fekk Gambie ngi torox ñun ñu ne bitim réew ñu ngi torox ndax suñ mbokk yaa ngi koy supporté ngay supporté Balla Gaye ñëpp xam nañ ko et puis tamit nga koy seetaan ndax da ngaa bëgg làmb vraiment kontaan nañ trop nag ci ñëw bi di wax daal xamal ne. indi nañ ay làmb yu neex a neex yoo xamante ne ay grand champion. suma boobu su ma ko doon massage sa kawar gi sax na nii laa ko war di def waaye du ma ko def. di la ñaanal jàmm foo toll. faale huma leel bi sax. di la ko ñaanalee vraiment jërëjëf merci beaucoup. mun wax suñu waxee sa kanam. déglu leen. daanaka dafay déglu leen nag fi mu ne nii Barrow ngi wax. tapoté leen te seetlu te déglu. force la foog ma wax tuuti. su ma bëggee lim nag naa juum. ngo daanaka man yëpp laa fi. wax na affaire sport man dama bëgg affaire sport. bëgg a football bëgg a bëre. te dafa yàgg si man. te biit bi mel ni Ami Diop mu sibut. lu nga doon. non. what's the point bëgg support bëgg xamu support xaw ma oh am doon. ni Ami Diop mu bëgg sport rek. nekk président sanse wu ko dafay feeñ nit ñi xam ne kii lii. si làmba dinaa si wax history tuuti. si làmba Gambia fii. bu tàmbalee history rek ni ñu dee. samedi ak dimanche. ni Ami Diop mu history rek am rek ma nekk si dëkk bi dinaa ko seetaan na. dama doon seetaan làmba ba ñu nga xam ne ñoo doon organise làmba bi ñu ràññee ma foofu mu tànn ma si nit ñoo xam ne ñu ko jox carte boo xam ne doo feyaat làmba man si ñooñu laa bokk. léegi lañ koy tàcculee si loolu. temps boobu nag fii. non amu fi am doon. bëre simple moo fi am Moustapha xam na wax moom bëri na fi. combat yi du combat Sénégal yi de combat 2 minutes 1 minute 3 secondes ñeneenti yoon ngay bëri. da ngay bëri samedi ñaari yoon. soo bëree nga daan da ngaa dem round sa fans si ak sa supporter yëpp may la xaalis ñeneen lu ñu leen doon may moo ëpp seen xaalis combat bi
waaw noonu moo doon am fi nga raaw sa mbor bu nga boreloon ko nga daaneel ko mu taxaw di la xaar nga ñëwaat nga préparé ngeen segawaat ngeen borewaat dimanche ngeen ñëwaat bore ñaari yoon. That's crazy. si combat yooyu am na combat bu nga xam ne dama ko marqué. No. 1988. What's the point of him at saying boobu laa jeexal école dama doon war a tukki dem Allemagne bu su ma bëgg a duggal si affaire yi liggéey nguur. tapoté leen vidéo bi mu xéeg nit ñi dégg li Barrow di wax yëpp andeen ma wax kalima ka mais ñëw dem sax tapoté leen rek école fekk am naa passeport damay dem uti xaalis moodu lay liggéeyal nguur man su ma liggéey nguur nag bi mooy suma formel job bi mooy liggéey bu njëkkam ma def si nguur président waaw man foofu laa doon ay waay nu mën a tagg boppam aka mën a ñaawlante nag comme jeeg bu si butu ren 1988 no am doon waay dama am suma visa war a tukki waaye tukki bi dañ ma jox ñaari option te ku ko ñaawal mu tëj la ma tukki dimanche wala ma tukki talaata mu tombé combat yi Malboro ak balagé bu mag waaw 1988 ñaari option lañ ma joxoon mun naa tukki dimanche mun naa tukki talaata ñu dem ñu seetaan bore bi samedi match niil balagé bu mag ak Malboro ñoo bore combat bu ñu dem match niil bu ñu see si kër gi ma ne suma mag man daal suma tukki bi fondaat dinaa ko def talaata mais ma yow awuloo benn fayda yow xosul bu ñu xosul nii yëpp dajale yëpp yow nga war a dem nga am pour a dem dimanche nga ne da ngay xaar bi ko soob lamba loolu du fi am gaa yi oote wante ñoom ñoo ma magoon ñu sot ma ñu ne ma dimanche ngay dem waaw forcément ma dem dimanche dama egsi kool bu ma njëkkaa kool dama laaj Balla Gaye ak Limite ñu ne ma yow laajuloo kenn Balla Gaye kii bi naka la tudd Balla Gaye ak Malboro naka lañ demee loolu mooy naka laa buggee lamb xar jëna laj koloñ bi déglu leen Barrow rek de barki salaatu Fatiha du balle su ñëwoon fii moom boppam ak lu ko neex rek lay def du xool réew mi luy soxla moom fa bëgg a làmb tax mu indil ñu millions yi jël suñ millions yi def ko ci làmb te Gambie guñ jaale gële Sénégalais yi di buñ bëree ba pare dem toog di ñu ree naan fañ xal ko te ñàkk def maasi toos yi defal ñu vidéo di ñu xas thank you Barrow very nice suñu bëre fii Balla Gaye how wonderful is this dafay jógee Sénégal ñëw seetaan bëre su ñëwee lu ko balaa combat bi di jël nit mbëri dañoo nekk di bëre su loolu paree ba combat bi war a ñëw jot si am na sabarkat bambalatu la kooku moo ko doon jëli Double Less si gannaaw soo ko gisee fekk moo gën a ñëw arène bi yàpp moom mbiri mbër yi muy wax nii ku nekk ko day mos a gis moom fu mu toll rek nga gis ko su ñëwee nag dafa munoon du fecc séeréer de fecc sabari pol la doon fecc fii fecca su feccee arène bi yëpp dañoo taxaw bëre bi yëpp dafay taxaw mu raaw su raaw ne xaalis bu moo dajale moo ëpp mbër yi seen combat Double Less bu mag marqué naa si mu ngi raawoon rek sa mag ku ñàkk fayda na nga dem ca mbër yi di leen may xaalis sa mbokk yi bu ñu xañee duñu leen ngi taxaw si joolaay dimanche bu ne mbër yi ñëw suñ paree dem Sénégal di ceeb di ree Gambie yéen yi ne dox leen seetaan naa loolu kon yàgg naa toppa bëri Balla Gaye man xaw ma ko woon waaw Abla Saskal moom tàppate leen vidéo mu xéeg fu ma dekkoon ak kiram soriwut war naa xam ak poose xel de xol bi di génn ñun am nañ suñ doom boo xam ne mu ngee bëri god te de duma poose xel te dina nekk roi de arène du Sénégal champion bëgg naa ko seetaan ma ne ko kën la mu ne ma Balla Gaye la xol bi du génn Balla Gaye mu ne ma waaw mu ne ma su combat am jotee dinaa la ko wax nga seetaan ko
mu am combat ak Tyson mu ñëw ba suma kër mu ne dama la ñëw yëgal si suma dooma ngay ñëw bu bëri mu wax ma bés bi seetaan ko nga marqué ko nga seet ko moo ñu dàq bëri ñu Ablaye Saskal gaañu na léegi waaw moroom yi dugal lees ma seetaan combat boobu moo Tyson ma gis ne nag Ablaye Saskal lu ma waxoon kon am na lu nga xam ne desoon na gannaaw waxul ma woon yëpp moom mbër yi bugg lay focus du focus ci doomu réew mi li ñu soxla moom lu mu bugg la gisoon keroog metti woon de boppam la toogal lii la lu ko neex moom loolu lay Moustapha nekkoon mbëri Gambie suy bëre ñun yëpp ñu ko seetaan mun bëre ñemeñ gars yi ëpp ko doole ëpp ko yaram waaye mu gënal la mun man nga naa dama liggéey maa ngi liggéey ni yow boo xal ko mën a wax sa suma liggéey bi dama ba combat liggéey bi may def mu ëpp liggéey boo mënti def si joolaay la doon taxaw moo ñoom jëlam moo ñoom Matar Jeeju moo doon jëlee fi ñoom Matar Jeeju boo ñàkkee te soxot taxal ko wala nga soxot taxal ko mën a wax sa suma liggéey dama ba maa ngi toppa nit ñi xëy di liggéey si rajo ka liggéey ci télé ñu ma gën loolu tax ba tey damay topp ndax xeeb suma liggéey bi ko ngaa dox xaj bëre bu ngaa wax ni yow Barrow war naa def nii jël ay millions di ko jox ay mbëri Sénégal seetaan réew ma xal ku bañ di ko waajal jaal ñëw wax 3 heures maa ngi si arène def bi ko moom fa bugg mbër gune yi léegi ñoom ñooy toog di bëree gune yi soxla technologie ak knowledge ak xam-xam ak liggéey si hôtel la gune yee toog di mandi ca kër mango yi nga indil leen ay mbër gune yee dem di luq ji bëree am doon with das gune yi seen fiw ca fu mu jëm toog di seetaan mbër dimanche gu ne nga toog di xuloo di kii laa support kële laa support amul dëkk yu mel ni Gambia ak Sénégal amul délégation bi du dem fenn si àdduna bi fu nga xam ne duñ jotali sa wax ñu interprète déedéet fii kan interprète benn lañ loolu tax ñu mën a wax duñ interprète kon loolu lu rëy la trang bu mag a mag te si diplomatie suñ force partner si àdduna bi Sénégal te near by neighbor is better than far away brother. dégg nga ko mu ne nit ku la jege moo gën sa dëkkandoor bu la sori sa mbokk bu la sori sa dëkkandoor bu la jege moo gën sa mbokk bu la sori suma bët bi guys bu yàggul rek laa fi doon kaa dëkkandoori tubaab bi ñëw lakk jigéen ji nelaw si néegam bi ak doomam yi dëkkandoori gambien bi fa mel ni tey suma dëkkandoori tubaab wala dëkkandoor bu manti do rek xam nga xàngatee seen néegi ni ñu koy tabaxee daf day am leeta box fooy dugal leeta xaar ba may nelaw mu ñëw sotti foofu kara seen taxal ko ma dee ak suma doom yi si néeg bi nit ñi sa mbokk sax di leen sa dëkkandoor sa jëkkër sa jabar sax di nekk sa ennemi what type of talk is this loolu wax la waaye du always wax bu baax su fekkee sa dëkkandoor bi ku baax la si yow si lay gën mbokk bu la sori sa dëkkandoor moo gën sa mbokk bu la sori Sénégal xam na Sénégal yu ñu bugg ko gis ñu seen bopp waaye Sénégalais yu bari faale wu ñu lu ñuy def mooy di ñu ree ne seen réew maa nga xal ko balaa nga ko xam nga gis toos ba mu ñu doon defal vidéo di ñu xas nga gis Sénégalais ya fay dugg di happy di ñu bulli yow nga ñëw jël ay milliards def ko ci seen doom yi ñu ñëw di yëkkat yi bëree mbër yooyu ànd ak Macky Sall seen doomi réew may dee moo tax nga ñëw ànd ak ñoom ñun ñëpp ñuy dee unbelievable I condemn this I hate this dama sant yàlla bu baax ñëw fii fekk ko xam ne no problème ba président Macky Sall nekk Sénégal nekk suma mag no problème dégg ngeen Macky Sall baayam la nekk suma xarit man ñett yi lay wax naa leen ne Macky Sall mbonam gi yëpp mu ngi koy jox Barrow mun ngaa jur nit sax du nekk sa xarit waaye man yàlla daf ma defal loolu yëpp soo looloo tax yàlla dafa yombal suma liggéey bi yombal ko Macky Sall bon gi di la wax jëkkër xajam ji gis naa affaire yi de ma ne ko yaay suma mag ma jàng si yaay def loolu lay def ñu ne ku la jiitu si leneen moo la wax fu ngaa toogee ku la jiitu
jiitu si soxot gi jàngal la soxot gi. président suma force state visit Sénégal laa ko defee. bu ma waxtaanee moom fekk def naa gestu diggante Sénégal ak Gambie am na discours yu ma ko wax foofu président ma foo xamee lii waaye fekk nag dafa am ay gestu yu ma def diggante Sénégal ak Gambie waaye mu joxoon ma benn advice boobu betee maa ngi ko jëfoo mu ne ma Gambie tànn nañ la awlu nañ def nañ le président mu ne waaye bugga naa nga wàññi wax bi bul nangu wax bu baax waaw mu ne wax bu bëri wàññi ko waaw mu ne am na ñu fi nekkoon président nekk fi ay borom xam-xam di wax rek waaye wax moo leen daaneel wax moo leen génne si président mu ne wax bi bu mu bëri. tapoté leen vidéo te seedoo ko guys so Macky Sall ni muy def nitam ñi di yuus noppi tey rendi nit ñi ni jaan ju sibbutu xam nga jaan du yëngatu waaye bu la màttee nga dee. Macky Sall nu muy def du mën a wax bi ko duy mën a nokki bi ko biiram bi du mën a nokki dafa feebar moo tax duy wax waaye also fay mbubboo noppi gi pour nit ñi foog ne fa baax wax naa leen ne du nit ñi noppi ñëpp ñoo baax xoolal li mbubboo xal noppi ñu bëri even internet bi fii dañuy mbubboo noppi bàyyee maase ami jóob gu bëri wax gi nga fa ne ñoom ñoo bon fekk ñoom ñu noppi li ñuy def si ron ak soxot gi ñeme yow mi bëri wax doo ko def du nit ñi noppi ñëpp ñoo baax dafa xam nit ñuy mbubboo noppi pour nga def leen ne ku xam fu la lañ wala ku baax lañ wala ku lii Macky Sall noppi gi muy mbubboo tapoté leen vidéo bi rek wala ma dagg vidéo bi tapoté du tere ngeen dégg ma this is serious Macky Sall noppi gi muy mbubboo tey rey Sénégal gis ngeen ko lu xàngale wax nit ki sa jëfin mooy gën a wax sa waxin xamul loo noppi sa jëfin mu ngi wax sa jëfin moo lay waxal noppi gi muy mbubboo di rey waa Sénégal moom lay jàngal Barrow moo tax Barrow bu Gambie di tàkk sax mu ne teg ba pare saa mu génnee nag wax toj xoolal Barrow fu mu nekk nii lu muy tere mbi nii yépp ku ko laaj lii ak waaye muy wax lii ak ndax ku noppi dana wax lii yépp just because effing Balla Gaye mu ngi ñëw te waxam ji na xaajagut sax guys waxam ji xaajagut am doon loolu tax nag déglu leen waxam ji xaajagut sax lii mooy ko noppi gi mooy sun jëfin gars yi dañ dee pilee noppi ci askan wi waaye xaaju ñoo noppi te fañ soxot te bon noppi sax taxut a baax anyway what the hell is noppi xanaa jaan du noppi kontaan nag si tranga bu rëy bii tapoté leen te seedoo bi am doon ku fekk Barrow Gambie nu mel ni léegi mu di fa indi mbëri di fa def ay millions naa fekk bu waxut na ma baax ak wax ji rek di si serious tapoté leen rek ñoom assis ñoom ñëpp ñu mobilise ñëw seeti na am doon loolu de lu réy la suñ ne nag yaa moom lii loolu su la doyut soo ko lekkoon ba jeexal bu feer sa biir jërëjëf yaa nga leen di marqué seetaan télévision seetaan RTS seetaan télé yëpp na nekk suma xarit Youssou Ndour bu maa nekk di def campagne xam nga fekk fii métti ma doon na trop sun campagne yi duñ ko génne télé Bouba Ndour moo ma kool ut suma nomba bi kool ma mu ne ma sa campagne bi nekkuñ di ko génne ñun pare nañ pour génneel la ko technicien bu mu àndaloon jaabaan dañoo defar ñaari fan campagne ñu record yëpp ñu jox ko mu cross mu dem mu jox ko Bouba mu delluwaat noonu lañ campagne bi campagne bi Bouba Ndour waaw tapoté leen rek te seedoo vidéo yàggu saa ñëw na seet si ma fi keroog waxtaan nañ lool bu ne ma tey day kontaan naa trop million nga mi yëpp sénégalais la koy jox Gambie gu ñàkk googu Barrow million yëpp sénégalais la koy jox sénégalais suñ paree ñoo def TikTok vidéo di ñu ñaawal naan ñun fañ xal ko suñ kër port suñ Gambie port sax xamu ko maa si toos yi def vidéo seen doom yi dugg sa vidéo ba di ñu ree di ñu buli Gambien yi ngeen noppi naa fekk yi ngeen dox ba pare man sama maas bu ñu waxee ngeen ne man maa yebaate wala maa bëri wax te yéen a ma gën a bëri wax fuuf seen bëri wax gi yëpp WhatsApp ak record la
ñun amul dara tapoté leen vidéo bi wala ngeen génn wala suma xàq ak yeneen nit ñi seen xàq dal leen nit ñi tax may wax gannaaw yéen bokk leen ci nit ñi jógeewu leen ci askan wi that's fine waaye nit ñi tax may wax seen xàq mu moo leen di dal yéen ñi seetaan noonu te tapoté wu leen naa feq yi ngeen dox seen baaraami iblis yi du ngeen tapoté jàmm mu waxe xaj ak saaga ndey rek ngeen di tapoté ak record vidéo record audio di congratulate nag ñu nga xam ne ñoo organise bëre yi bëre yu neex la bëre yu neex la moom bu bëggee bëre bëre yu mag la tam daanaka ñuy bëre nii yëpp almost bëre nañ no problème ala balla I've never seen this in my life dafa team 2013 lañ bëre Amérique la ma fekk maa ngi Amérique suma benn mag mu ngi foofu taxawal ma indi xaar Barrow li muy wax rek te ma jàpp si yàlla ta noppi diggante Sénégal ak Gambia waaye mu joxoon ma benn advice boobu betee maa ngi ko jëfoo mu ne ma Gambie tànn nañ la awlu nañ def nañ la président mu ne waaye bugga naa nga wàññi wax bi bul nangu wax bu bari waaw mu ne wax bu bari wàññi ko waaw mu ne am na ñu fi nekkoon président nekk fi ay borom xam-xam di wax rek waaye wax moo leen daaneel wax moo leen génne si président mu ne wax bi bu mu bari dafa ma advice loolu waaw loolu tax nag ñun loolu mooy sun jëfin mooy nga wax tuuti nga liggéey du bari loolu moo gën a important liggéey bi mooy njëriñ nit ñi waaw kontaan nag si tànga bu rëy bii ñëw fii si Sénégambia fii nit ñi yëpp marqué leen nekk di def business di def ay rëy nit Nicolas ñoom Assis ñoom ñëw ñu mobilise ñëw seeti ma ah loolu de lu rëy la suñ ne nag yaa moom lii loolu su la doyut soo ko lekkoon ba jeetal du feer sa biir yaa nga leen di marqué seetaan télévision seetaan RTS seetaan télé yëpp na nekk suma xarit Youssou Ndour bu maa nekk di def campagne xam nga fekk fii métti ma doon na trop sun campagne yi duñ ko génne télé Bouba Ndour moo ma kool ut suma nomba bi kool ma mu ne ma sa campagne bi nekkuñ di ko génne ñun pare nañ pour génneel la ko technicien bu mu àndaloon jaabaan dañoo defar ñaari fan campagne ñu record yëpp ñu jox ko mu cross mu dem mu jox ko Bouba mu delluwaat noonu lañ campagne bi campagne bi Bouba Ndour waaw yàggu saa ñëw na seet si ma fi keroog waxtaan nañ lool bu ne ma tey day kontaan naa trop affaire bi métti woon na kon métti woon na waaye ñëpp ñëw def ci seen wàlla Sénégal def seen wàlla nag bi mu sek gis ne Gambie dafa war a am boppam décision yi Gambien yi dafa war a taxaw Macky Sall simeeku si futeeku bu baax taxaw mais fokk lu Gambien yi wax loolu mooy taxaw ah kon ñun amuñ dara lu nga xam ne loolu la ñu wax Sénégal mbokk bi moom mu tari nañ ko mu sek lu Malick wax nag affaire yi population bi su ñu wax pour ñu intégrer fu ñu dooree ko fii sooy joxee saraam nag sa kër nga koo doore waaw intégration kay suñ ko war a waxee feneen Sénégal bi bi fii la gën a ñi ko war a taxaw njëkk balaa ñoo ko di congratulate nag ñu nga xam ne ñoo organise bëre yi bëre yu neex la ñoo organise bëre yu mag la tam aussi te daanaka ñuy bëre nii yëpp almost all of them bëre nañ ak suma bor bi muy Balla bu ma bëree ak kii nii Tapha Tine 2013 lañ bëre Amérique la ma fekk maa ngi Amérique suma benn mag mu ngi foofu
Boré bu mu amee ma ne ko man nag suma mbor moo Boré di waaye mënumaa seetaan Boré mu ne ma am na Sénégalais bu fa nekk Boré bu am fi dina ko arrêté nañ ànd foofu lañ ànd wa dem jëndi Boré bi récolte bi dem seetaan Sénégalais boobu béti maa ngi am ne daal sisto am laa dem jëndi moo Boré ak kii bi tafati man lu ma bëgg dama koy toppale waaw dama ko dee toppal waaye nañu ne soo yaagee si teen bi baat fekk la fa waaye suma benn xarit mu ne soo yaagee si teen bi baat fekk la fa waaye na fekk nag teen bi am ndox suma xarit benn xarit moo yokka loolu de waaw mu ne su fa ndox nekkul baat la fa fekk de waaw exactly kon te doo ñu defal ndox kontaan teen bu bi rëy lañ am su ma kontaanee nag suma wax bi daf day bari waaw ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp sport am na fu mu war a àggal ay dëkk lu bari mënu ko bés bu Sénégal wiinee coupe bi da ngay fonne coupe bi fii lañ ko wiinee keroog Sénégal xamewuloo opposition xamewuloo government ñëpp am mobilise ñëpp nekk sport rek moo mun loo moom rek moo mun loo te sport bi mooy suñu bos ñun tam dinañ try jógee nañ si mbapat bi léegi gaa ngi def door bi mun a guñ bu baax nag waaye gars yi ñu ngi try ñu ngi def ndànk-ndànk kon maa ngi nuyu suma mbor bi Balla Gaye nuyu mburu Sénégal yëpp di leen encourage nag ñu jëlee Boré bi sport kese ñu ko jëlee sports rek jeex na dañu war a nekk xarit dañu war a nekk mbokk dañu war a dimbalante suñu Boré mu jeex na loolu la sport la rek sport la suñ ko jëlee noonu rek sport la business la waaw business la suñ ko jëlee noonu du nekk ay xeex wala bañante yu demee noonu kon loolu ma yokkaleen loolu si léegi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum oh my god guys dégg ngeen lii alhamdulilah jërëjëf son excellence ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di jël nuyoo Sénégal yëpp di ko teg ci sa loxo nga jàllale ni ko ci suñu mbokk ak suñu ay frères Gambien yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax ci dara waaw sorox leen te xëm kay di la gërëm aussi te xel man ni nga accepté jox ñu rendez-vous ñun Sénégal yëpp ñu ñëw fii fas yéene waxtaan am doon wit askan wi waay jëmale diggante ak Sénégal tàng xol kanam la ndax Sénégal ak Gambie kanam Sénégal ak Gambie ay doomu ndey lañ yoo xam ne ñëpp xam nañ ni benn dëkk la rek ba tax na ñun tey bi ñu ñëwee fii ànd ak délégation bu mag bi ñu àndal comme ni ko suñu mag waxee Cheikh Fallou Luc Nicolaï di promoteur bu mag woon nañu wax sax ni le plus grand promoteur au Sénégal ndax événement yi mu tëgg Sénégal kenn dootu ko fàtte les plus grands combats du Sénégal yàlla def na bokk na ci ñi ko tëgg kon moom aujourd'hui mën nañ la indil un ambassadeur du Sénégal dans le sport et dans le monde des affaires ndax Luc ñi ko xam sax xam naa ni ci làmb lañ ko xamee jërëjëf opérateur économique bu mag tapoté leen rek mais si maa leen di jaay moo tax su ma nee si vidéo di defar rek liggéey ci lu bëree bëri kon indil nañ la un bon produit sénégalais pour def benn joint venture entre Sénégal ak Gambie paree guma ci Adama Barrow mbër yi ci Gambie dafa danaa ñëw guddi ñëw bëccëg ci Adama Barrow mbër yi fu mu jaar mu tontu ma lu tax mu indi mbër yi te nit ñi torox bay waaj a dee ñun nag ñu jug pour jouer benn rôle bu am solo rôle bi ñu jouer just beyond en face du monde entier yëpp Sénégal ak Gambie benn dëkk ñu bëgg à partir de ce face à face Sénégal ak Gambie dootul am moo Macky Sall ñoom ci seen bopp ñu mel ni mbëri yuñ jaale te duñ mën a bëree nag duñ mën a nokki combat ay
duñ yëngatu ji oh my god fañ war a jël mbëri yi di leen entraîner loolu lañ war a def mbëri di leen entraîner not pour mbëri di bëree di sonal askan wi te xaalis bi ñu def foo xaj ñu feneen oh my god jël leen mbëri ñu train leen ngeen entraîner am doona the hell man xoolal nit ñi wax ñi yëpp seen xaalis a tax ñuy wax Gambie Sénégal faale wuñ Gambie every time toosa ngi ñëw di xas Gambie yéen sénégalais yi di fa dugg di ñu ree naan ñu si ngeen xañee du ngeen reer ngeen a xal ko xamuleen sa airport di seen sénégalais yi waane wax nii ca office Barrow ba ñooy dugg ca seen nit ñi ak seen rakk yi ak seen mag yi ak seen xarit yi ñooy dugg ca toos kii moom boppam bi ni ndaalu si butu xaw ma kum do kii wax ni taxaw leen ma waxal leen tapoté leen ngir yàlla yonent ba gis ngeen Barrow taxaw leen ba kii pare wax rek ma jàpp si yàlla léegi tey mu pare pare na sax wala la fa parem la foog naa pare na taxaw leen ma waxal leen ngir yàlla yonent ba ku xam Barrow na ko wax ne ko bët bu yàlla sàkk danaa indi kaay mbëri yi fekk waxut ma lu tax mbëri yi mu indi leen li mu wax ne moo tax mu indi leen doyut moom ko bugg bëree moom su buggee suppu kànja bugg lekk ni Ami Jóob na togg lekk moom du indil ko waa réew mi liñ soxla mooy education maa use loolu as an exemple rek parce que xam nga fu may waxee yenn si yéen du ngeen koy xam seen yuur gi fa fatt ni Barrow ak yeneen nit ñi mel ni moom ni Macky Sall bàyyi Barrow gis ngeen nag li tax may xas Macky Sall bët bu set feebaram bee tax Barrow feebar fi ne fa ko wàll koronaam bi léegi taxawal ma waxal leen ngir yàlla yonent ba ya yéen foog ngeen ne yéen sénégalais yi dog gor sax lay laaj bu leen xalaat xaalis bu leen xalaat naa fekk wax leen ak seen bàmmeel foog ngeen ne Barrow fi mu ne nii foo war a jël ay millions def ko ci mbër yi ñu ñëw bëree wala fa ko war a def ci Gambie mu développe laaj naa leen ngeen bind ngir yàlla xalaat leen nag seen bàmmeel bu ngeen deexee ba sax yi daagu seen yuur gi xalaat leen foofu ngeen waxee foofu gaaw leen wax yéen laay xaar no problème ala yéen laa xaar ngeen wax de kuy wax na xalaat mu ngi dee ba sax yi daagu ci yuróom gi fi mu ne nii na waxee ci bàmmeel bi bu waxee ci kaw suuf de ndax fay waxee naa fekk buy waxee ci kaw suuf na waxee ci bàmmeel bi ba sax yi daagu ci yuróom gi na xalaat loolu buy wax yéen lay xaar ngeen tontu ma surtout sénégalais bu xam Gambie xalaat leen wala xam mbokk bu ne Gambie right now mu jox ko daal information about Gambie si yéen ndax Gambie fi mu ne nii fa war a jël ay millions def ko ci ay mbër bu doon mbër ya doomi Gambie lañ sax wala fa def million fa war a def millions ya Gambie développe ko wax leen nag seen bàmmeel xalaat leen nag ngeen a dee ba sax yi daagu seen yuur gi su ngeen ko defuree du ngeen wax dëgg ndax ngeen a sibbututa naa fekkata soxot tey mën a wax ngir intérêt wala wax ngir bañ Ami Jóob wala nanga xam nga wéru leen yéen ñu bëri xam naa ko léegi wax leen rek xalaat seen bàmmeel balaa ngeen a wax gaaw leen may ñëw dem yéen lay xaar ngeen wax suma xéen yi wuteeti na de leen lii rek saa wu ma defaree xéen yi rek mu mel ni Macky Sall ak Sonko benn bi rëy benn bi sew all the time develop is better exactly Ami dëgg rek nga wax exactly tapoté leen continuer leen te bind rek te wax dëgg gi rek it's not about wax lu ma neex de wax leen rek am just Ami su ngeen xalaatee ne fa war a ni mu xombër yi baax na wax leen waaye xalaat leen seen bàmmeel bala ngeen di wax su ngeen xalaatee ne fa war a jël xaalis bi def ko si development instead of xombër yi wax leen waaye xalaat leen seen bàmmeel de xam nga ngeen si butu ta naa fekk te bañ ma lu ma wax rek su fekkee ne loolu moo leen arrangé sax ngeen ne non yéen ñu bëri surtout góor ñu bon ñi may xas bët bu set góor ñu cagañi te wiig taxay dal leen ok léegi focus leen rek te xalaat li ma leen wax ngir yàlla yonent ba xaw ma lan di wax xaw ma lan ci Macky Sall te doo Sénégal
man nga wax ne man duuma sénégalais sa baay maa ko gën a do sénégalais ku la wax suma mbir ku ne baayam maa ko gën a do sénégalais te man maay wax ci baayi Macky Sall man la kay li nga tax may wax ci Macky Sall moo yàq Barrow du loolu rek a tax de yéen sénégalais yi wax yëpp maa leen gën a do sénégalais seen baay sax maa ko gën a do sénégalais léegi tàppote leen rek su ma xëyta si yëpp wax naa leen ne seen baay laa yéen ñi ma bañ yëpp seen baay laa parce que salaatu fatiha du comédie de seen baay laa ndax yéen ngeen di wax pour xalaal opportunity wala wax pour pour view te man dama dee cuur dëgg gi all the time boo ngeen ma ne ma du mbiri nguur rek lu ne lu may wax lu ne tàppote leen rek seen baay laa yéen suma noonu yëpp parce que salaatu fatiha maa leen jut digg ba cëg duuma seen morom tàppote leen vidéo bi rek good tàppote leen vidéo bi rek suma noonu yi fa ñu ne di jéem a report mais ni ay janax yu si butu ne si ron di kot-koti da xel maan ñi nit a feebar léegi xool leen Barrow rek dégg ngeen li ma leen wax guys tàppote leen su ngeen déggul Barrow li mu war naa leen ko pliixal waaye wax ji fa gudd te man maa war a dem dégg nga waaye danaa ñëwaat ci lii danaa ñëwaat ci Barrow ak mbëri yi lii tàmbali bi rek la force vidéo bi wax leen Barrow ne ko xat mi yëpp danaa ko bugg di lonk ak mbëri yi feeg waxut ma lu tax mu xoo mbëri yi lu mu ñu yabee bay xoo mbëri yi te gis ne suñ doom yaa ngi toog di mandi ci kermango yi Gambie nga fees dell ak dorog ak sàngara ak lu bon Gambie nga fees dell ak jikkoy xaj Gambie xamul sécurité comme Sénégal nu mu ñàkkee sécurité Gambie ngi mel si noonu ndànk-ndànk xat yëpp Gambie gune yi xamuñ liggéey xamuñ opportunité hôpital boo demee doo faju jos Gambie nga mel ni gent ba tey dëgg la tabax na ñaari tali yim tabax comme Afrique seen président yi ni ñuy def tabax seen ñaari tali wala jënd boos loolu lañ xewal léegi jënd boos tabax ñaari tali nangam but that's not enough leer na ko millions yi Barrow di jël di ko jox ay mbër su mbër yooyu ñëwee di liggéey ay millions ci dëkk bi di ci teg dëkk bi di gën a ñàkk millions yi war a toog Gambie sénégalais yi fay ñëw di jël ay millions di wëy xat mu ne loolu rek doy nañu te suñ ko jëlee ñu wëy ba pare dem toog di ñu buli ñoom ñu bëri maa si toos yi ñëw def vidéo di xas Gambien yi sénégalais yi di dugg toos xam naa ne fa feebar te góor yaa am gi fa tuuti te toos fa frustré kenn mënu koo jël du nangoo xam jabar du mën a xam jabar bi ko góor yaa gi fa tuuti ba pare yoom moo tax mu frustré di yuuxu jigéen bitim réew surtout ko xam kay du jël góor gu yoom wala góor gu xamee góor yaa ak seen waa I know that but toos ku ne lay xas mu fa frustré rek just xeet gu ne Gambie pël yi nangam just xam nga toos ya but ok su caaxaan passé toos su defee vidéo di xas Gambien yi ngay gis sénégalais yi fay dugg looloo tax may du toos xam naa ne fa feebaroo pare but nit ñi fay dugg di xas Gambien yi di kontaan Gambie fa xal ko Gambie amul sa airport Gambie develop tout Gambie moo gën a dellu gën a àddina juróom-ñaar Gambie dafa nangam ndeyam di seen sénégalais yooyu noonu nga gis leen TikTok toos ko xamul TikTok xamul ko xamul lu muy wax Gambien yi ak nit ñi fay dugg li ñuy wax Gambien yi xamul toos moo si gën a tuuti sénégalais yàgg nañ ñoo jëwee ak di ñu wax suñu meree ne ngeen a xal ko xamu leen dara nangam xam nga tax du may ràng ak sénégalais because man sama bopp sénégalais laa so du ma mën a nekk ràng ak sénégalais naan yéen tam ngeen a xaal ko nangam si diggante bi laay càng bot ku ne xam na loolu mooy dëgg gi léegi yow Macky Sall su fekkee ne fa ànd ak mbër yi yëppati mel ni ay gétt ak nag mbër yi ànd ak moom da mbër yi fañ gore xa di taxamee ji koy xaj moo tax ñu ànd ak Macky Sall ndax mbër yi gune yi daan ànd ak ñoom di leen dimbale di yuuxu seen gannaaw di lacc yi yuuxu daw ba seen dàll yi dagg gune yooyu leen Macky Sall doon fetal mbër yi ànd ak gune Macky Sall sànni gune ya Macky Sall mooy topp mbër yi daw bu ñuy bëree kon mu xëb mënta daw Macky Sall fa war a jël mbër yi ñu entraîné ko muy daw ak ñoom di traîner ak ñoom ndax biiram bi rees ndax yàlla mu mën a séqoo jabaram ndax yàlla naqadi deretam gi ak soxotam gi wàññeeku nit ñi am jàmm mu ba nit ñi muy rey exactly waaye déedéet du ko def léegi nu muy def mooy jël mbër yi di jox leen xaalis mbër yi ànd ak moom di ko support moo la booleeg mbër yi sa baay moo la booleeg mbër yi xam naa ne Macky Sall sa baay la Barrow bot kanselal mbër yi Barrow kanselal mbër yi mbaa ma ñëw kaala bu yàlla sakk nag te mbër yi guys bu mbër yi bëree bu kenn dem sa mbër ya mbër yi suñuy bëri xam nga nu ñuy def xoo ay sëriñ xawal ma taxaw sax xoo ay sëriñ sangoo ay gàllaaj di leen wan ne sëriñ moom ngeen war a focus askan wi ci sëriñ lañ war a focus askan wi sëriñ mën na ko faj waa aca dem leen sangoo ay soow ak def ay bëjjën ni xéefar buñ jaale das the number one reason ay xeet mbër ak bëree 1 2 gune ya dajee fa di bet xaalis ka xuloo ka xeex
instead of jàngi métier toog julli ji boog wala toog sa kerkaas yaa nga waxtaan ak kilifa bu leen yedd ñu war nga def seen bopp nit boobu. xam nga lu tax mbër du développe Afrique Sénégal nga koy def sa luñ ci jëlee nañ football yi sax moo gën su kenn barke sax ni sax Sadio Mané dana dimbali Afrique yëpp tout nekk international barke mais réel milliard développe surtout boo xamee xol lu mel ni nu mu tudd Sadio Mané wala ñu wëy sax boo ko defee bu la yàlla dimbalee nga mel ni école développe nekk international surtout wëy angale wala français wala yooyu yàlla mën na laa dimbale nga ñëw dimbale xam ci ay milliards dimbale Afrique dimbale Sénégal bind sax gune gu jàng mën a bind na nekk bindkat xam na sénégalais bu nekk champion bindkat ba sa français yëpp di wax mbiram ku xam sénégalais boo dama booleeg moom bàyyi mu bindal ma suma bugg bi ma séyee ma doxee gune yu no yooyu yëpp international liggéey la lu baax nga defaral gune school yu baax defaral leen place yi musique sax gune di fa jàngee wëy léegi àddina si yëpp international la surtout wëy hàngale bu ko gune yi manee te xam na si ñu mën a wëy waaye bëdee what the hell gune yi ngay indil ay mbër ñuy gërëb bi do am doon yow xam nga noo war a def yaa Macky Sall jël mbër yi xat suba su ne ngeen ànd ak ñoom di dawi ca géej ga seen biir yi rees waaye the hell ngeen di xamee mbër yi di leen seetaan ñuy bëdee te yéen seen biir di mënta nokki jóg leen xand mbër yi jiitu ngeen topp ciy daw mbaa ngeen dee by force kat seen leen mbër yi nag du fa xamee Gambie maa ngi ñëw Gambie bu kenn dem ca mbër yële bu ñëwee Gambie bëri ku fa dem da nga gàddu xàqi Gambien yi surtout Gambien bu fa dem seetaanal mbër ya buy sonnee cancel ko bu kenn dem na fa Barrow moom kenn dem toog ak jabaram ak doomam ya seetaan mbër ya ak yenn sénégalais ya ànd ak ñoom xam leen fayda doomi Gambien yi time jot na pour ñu xeex lii even sénégalais wuykat yi bu ñëwtee bu fa kenn dem I love sénégalais wuykat but this is the truth play leen suñ doomi réew mi bu ñu fa demee nit ñi dem gune yi danañ dem ay attaque ak SD ak xawa Gambeek keneen ak keneen wala Gambien yi nga xam ne xam nañ wuykati sénégalais yi nga xam ne xam nañ jëkkati Gambien kon tey war a xam doomi Gambien nekk Gambien rek bu dee nopp nañ seen jëkkër yi du xaalis a tax ñu seet ñoom bu dee danañ leen jural doom nekk nañ propagandien na ngeen dem ñu sëye Gambien tout laa wax ñoom ñëpp leeral loolu na ngeen dem sa ñooña seen wëy bu ñooñu ñëwee ndax ñooñu xaaf Gambien lañ fa mel ni tey man mu demoon Sénégal di comédie sénégalais bu ñëwul nga xam ne di koy xaj sénégalais laa ni yow suma baay sénégalais la njóobee ni Sénégal laa suma baay fa jàll féeri comme ni ngeen yàgg a jàllee féeri te soxot yéen ñu bëri jàll féeri ba pare di ñu xeeb seen baay lañ tàppate leen rek ñoo leen jut gannaaw bu ngeen jàllee féeri ñëw sa ñun ba pare di ñu yeb buy seen morom aha léegi taxawal ma waxal leen ngir yàlla yonent ba ko xam Barrow na ko wax ne ko man ma ne mbëri ne cancel ndeyu mbëri by force bu benn Gambien dem ca mbër ya ñuy sangoo soow ni xéefar yuy suuli tax suñ ndaw yi di gën a gëm sëriñ ak a gën a ragal sëriñ fii lu dul yàlla neen la sëriñ mënalu kenn dara surtout boo gëmee ne lu dul yàlla neen la liggéey ni tax na lu koy dal ko déedéet waaye bi ko ngeen a gëm sëriñ ku sëyam tax ñu ne yaa ko liggéey te fekk sëy ba fooram na tas tubaab sax seen sëy fay tas sëy ñaari weer ñu tas sëy xat ñu tas te fekk xamuñ sax sëriñ waaye ngeen a ñëmi sëriñ te tombeel fay indi xaay gaaf soo liggéeyee nit su ko dara jotu sax bu nit ñi xamee ne yaa ko liggéey soo ko deful sax ñu ne yaa ko def xam na kaaxab liggéey bu nit ñi ne di wax sax waaye loolu taluma ko fi ne nii borom mbiram moo tàng suma xol danaa ñëw ci loolu beneen yoon kaaf sëriñi Gambien bu nit ñi kaateel di ko kaateel fi ne fay roy aadamoo di génnee ay secret audio yokka ne kenn gisu ko kenn xam ko mu génne ko ci jaww ji yàgg na koo def nag kaateel lii du la jig fii ba nga fi doon laalante film ko man suma bopp ma wax la sa bopp ne la defal sa bopp ni sa jikkoy xaj ba ko nga ñëw di ma saaga ndey bu góoxoon ma kaala ba pare ngay génne ay audio yi nit I don't care borom fa sëriñtu or not
audio yi nga xewal di génnee nii di weer nit ñi ba nit ñi war a mën a xaru te yow sa yaay yóbbu na nit sëriñ wala sa baay wala sa bàjjen wala sa mbokk yow sa bopp sëriñ tunga leer na ma man ay condemn sëriñ man ami du may jaxle ba xalaat sëriñ du ne mosuma dem sëriñ de surtout time xale time bu ma demee ba xaw a mag tuuti xam na time su ma yaay lijjanti loolu ma ñaan or something like this you know just ñun ñëpp you know waaye su ma yaay like ko saa bu ma demee Gambie su ma jéem a lijjanti ñaan buy dox bi ko man sama boobu maa faalewul mbiri yooyu trop waaye man du ma jaxle ba lijjanti xaar ma kool sëriñ bii suma mbokk yi fañ may déglu ak suma xarit yi bu dee may fen man amee jaxle ba lijjanti xaar ma kool kii te man xam naa ay mbokk yu sëriñtu nit amin defaral nit sëriñ gàllaaj you know nit ñi di leen rang xam naa loolu xam naa ay maam yu nit ñiy rang ñu di la ñaanal di use Alquran dimbale la something like this waxuma ne bu leen dem foofu de but too much is not good too much gëm sëriñ te mbër yi seen number one liggéey mooy fa ñëw taxaw di sangoo soow takk ay gàllaaj dëng gune yëpp ne xaaral ma ni ma wuti sëriñ kii sëriñ bee tax mu gañe tubaab yi bëree fii di gañe kan moo leen di defaral gàllaaj tapoté leen vidéo wala ma dagg ko bu dee ngeen a ngaana te xam nopp xam bët waaye ngaana ma dagg vidéo bi man may dem gis nga ma nii taxaw leen ma waxal leen gis ngeen bëri Adama Barrow di indi Gambie ngeen di jaay naafeq te war koo bind Twitter ak Facebook ak def vidéo wax ci kon dem ko milliards ya fa Adama Barrow di def te mbër ya war a ñëw bëree buub ay milliards dimanche bu ne ñu ñëw nag fi ne Sénégal ni yabee Gambie fa ñuy dugg oto rek dawal dugg buub seeni milliards ñëw toogal Sénégal di naan seen ceeb ak seen café di ree Gambie dañoo koo Gambie dañoo dof ñii xamuñ dara Gambie nii ba ma fa demee ebe lekk nga ebe Gambie bro o mboka ebe tapalapa xaalis si Gambie bu bon bu ñaaw bii soxla wuñ ko wecci ko gaaw jox ñu seefaa gaaw daal di koy wecci gaaw kimbeekaayu saaga xaalis ba dugg Sénégal aka ñi nit a soxot taxam fayda ñoom ñu bëri taxaw leen ma waxal leen ku xam Adama Barrow na ko wax ne nag cancel mbëri bu ñëw Gambie soxla wuñ mbëri xaalis boobu na ko jëndee ko suñ school yi xam teacher yu baax xam système bu baax gunee di jàng foofu firi sax boobu gunee yi xamul njëg pour fay Gambie ngay gay gune gu clever nga xam ne bu jàngoon mooy gën a clever Adama Barrow ak Ami Jóob ak suñ juróom-ñaari maam du xam fay school ñu dàq ko mu toog mu jël ay millions di ko def ci ay mbër ñu ñëw naan te dëgg gune gu clever ga toog ndax loolu jaadu na Gambie gu tuuti googu Adama Barrow waroon na fa di def school free mbala gune gu clever ca school ba bu mu fayati boobu konoon gune yëpp danañ jàng sax li yàgg naa koo wax de du tey gune gu clever ca school ba te xamoo njëgi fay surtout ngay ñëw fay tey ëllëg doo fay school ba seen head mister xaw ma xayam head minister teacher ba na wax gune gu waa nguur gi ñu xam système boo xam ne fa ñuy wax waa nguur gi ne gune sàngam clever na waaye daf dee struggle mbiri fay da ñu ne ko na jàng firi gune ga toog jàng su jàngee bu ko dem université sax ñu fayal ko waaye bi ko Gambie fa soxla jàngkat yu développe Gambie te du ñëpp bëgg a tukki loolu mooy dëgg gi xam na ñoo xam ne fa ñu bëgg a jàng toog seen réew développe ko waaye duñ xam xam-xam bi duñ xam xaalis bi pour jàng Gambie jàngkat yu baax yu fa toog développe ko moom la xamul mooy number one ennemi Gambie sa Sénégal xam na loolu moo tax mu raw ñu number one te gi nga Sénégal ga ngay xoo seen mbër ya nag maa la gën a do Sénégal le fuuf Barrow man su ma bàyyi Sénégal dafa jàll féeri ñëw ba ñu ma Sénégal I love Sénégal ak mbiri Sénégal every day man ko waaye dëgg laa lay wax Sénégalais yooyu ngay jox ay milliards xooleen ñu toog ak borom boobu ni ndaalu si butu loolu ak ñoom ñëpp tout ki doon wax noonu si vidéo bi xam nga ni ñuy def pare dem toog di lekk ceeb di ñu ree naan ñun xamuñ sa airport ñoom ñëpp tout buy fukk la juróom-ñeenti yëpp noonu la ñuy def balang bu ma weddee demal sa toos bu toos di xasati Gambie ni nga xool Sénégalais dañ fay duggee di ko wax ca vidéo ba fàtt ci digg àddina si exactly xalaatal nag bu Sénégalais ñemee dugg ci vidéo di wax loolu fàtt kenn ku dugg di ko wax jaxaran xalaatal junni yi toog ci ron di ko wax nag te ñemewuñu ñoo dugg wax ko ci kaw exactly taxawal ma waxal la fa ñuy wax ne ñun développé tuñ fañ xalku ba pare yow nga di leen xooseen doom yi ci bëree loolu xamul fayda xamul fulla soxla fuñ bëdee xam lan yow xooxal Macky Sall ngeen bëdee mbaa ñu suuli la Barrow yaa ak Macky Sall léegi tey
dimanche bi yaa Macky Sall na ngeen def seen lambi bopp seen biir yu rëy yu néew yi ngeen bëdee bay foos maa ngi ñëw Gambie bëdee xal ak Macky Sall Barrow danaa ñëw seetaan leen man nga daane ko mu dee waaye déedéet xooxi mbër yële def ca ay milliards what the hell yaa Macky Sall yéen a ngi mel ni mbër yu sibbutu yéen ci seen bopp waaye nga nit ooda mbër yi nii mbër yi xaalis bi leen di jox ñu di ko jox ay jànqat ay ñaareel ak ay ñetteel ñu di ko jëndee xeesal ak këpp te suñ doom yaa ngi toog suñ xañee duñ reer effing cancel mbër yi Barrow please I'm begging you I'm serious cancelal mbër yi bi doon soxla mbër yi nii goo ak dimbale Gambie milliards yooyu ngay jox mbër yi mën nga koo def projet nga commencé benn compagnie booy lakk ko ba lakk sax gune yi di fa liggéey ko ba lakk yi nga jaay ko boobu jaay ko waa réew mi boo fay lakk géej gi sax nga buntu tànje bu dee jënd na xam ne géej gi yëpp jaay nga ko Chinese yi ak sénégalais yi gune yi di fa liggéey waa tànje jigéeni tànje yi di fa liggéey gannaaw seen jëkkër yaa ngi leen sànni jël seen xaalis ba teg ko ci seen nangam taan yi fii di lacc ceeg moom kuñ gis takk kuñ gis nekkal di ko ruux jabar jay xenu jën ca géej ga ca buntu géej ga ba jant so sénégalais buñ nappee ba ñëw roñ xaalis ba yóbbu Gambie jigéen ji xenu paanab jën bi génnee jóor baatam bay damm te du ca jëlee dara lu dul benn jën ko ba lakk wala nanga benn ko samp fa sa factory buy defar jën ca buntu tefes ga tànje ngir yàlla yonent ba Barrow te ba Chinese yi ngay jaay jën yi cancel Chinese yi di jël jën yi di leen napp di créer liggéey ci doomi tànje ya fa ne créer tal liggéey doomi tànje ya fa ne ci jën ya ngay napp Chinese yi di ko napp yi jaayi China sénégalais yi napp doomi réew mi duñ xam bu tuut mbala ñuy xenul waa gaal créer fa daral mbiri jën di ko jaay waa réew mi doomi réew mi di fa liggéey pare nga di leen ko jaay ci njëg lu yomb nit ñi mën a lekk nga def prix ne jën yi léegi wàññi nañ ko ku fi jaay jën nangam danañ la tëj jën nangam lay jar boo ñëwee ci man danaa la ko jaay kees gi nangam nga dem jaay ko waa réew mi nangam bu ko jaayee lu seet danañ la tëj nga xam sa waa juuti yi wër ci marché bi di fayeeku nit ñi juuti ba bu set bi ni dëmm yuñ jaale maire yi jaay basaaf sax ñu di leen fayeeku juuti xaw ma 25 dalasi la xaw ma ëpp na ko léegi bët bu set ñu fay ko te bu tawee maire ya marché ba taaba maire ya hëmb seen basaat yay daw doo fa defar dara juuti bi ngeen di ko jox seen jànq yi di ko xeesalee ak ngeen di ko xamee jànq xaalis ba jëlal xaalis yi juuti boobu yëpp nga defaree ko marché yi jël xaalis bi nga war a jox mbër yi defaree ko marché yi defaree ko hôpital yi defaree ko luy soxla créer ay place buy lakk beñee la sax sa doom yi di fa liggéey ngay jaay beñee yi doomi réew mi danañ ko jënd barki yàlla danañ ko jënd bul foog nga am fa bugg lekk moo tax muy wax lii beñee sax boo xamoon facture bu koy lakk Gambie nga jël fa ay nit Barrow nit ñi danañ ko jënd lekk ko lekk yu kanut góorom ci lekk nga employé fa ay doomi réew mi fay leen lu jaadu nag waxuma nga di leen fay 1000 2000 fay leen sarali bu ko jar ñu toog fa waaye sa doomi réew mi xamuñ liggéey sa réew mu drogue yaa ngi dugg left right and center xanaa yéen ngeen di njëriñu si drogue yi ndax yéen seen bopp yéen ñu bëri ngeen di drogue yéen nguuri Afrique ngeen a xalku te criminal ngeen yéen ñu bëri ngeen di drogue yéen ministre yeeg policier ñëpp tout fukk juróom-ñetti juróom-ñeenti yëpp ay drogue kenn kaa ca des léegi moo tax ngeen hubbi bu drogue yi dugg criminal yi ngeen do tëj leen drogue yi xaaye ko xaalisi drogue yeeg yëpp ngeen cancel ko def seen bopp nit ngir yàlla hubbi defaral gune yi liggéey defaral leen youth development programme bu leen di jàngal gëm sa bopp ak jàng nangam jàng ni ñu defaree oto jàng ni ñu defaree lii jàng ni ñu defaree laa nga créer ko fu free doomi réew mi ku am ID card rek ñëw jàng free nga def ko noonu Barrow baxal xaalku gi ñuy def xaalku nañ ta sonn milliards yooyu mën nga ci créer benn factory buy place ab kapinta la sax nga ne yéen ñëw leen jàng fii kapinta free doomi réew mi ku am ID card na ñëw jàng free nga créer loolu moo gën nga xooxee ko ay mbër Barrow kenn bañut la yow yaay kan ba nit ñi di la bañ la fay tax nit ñi am butuutam bañ la fay tax nit ñi duñ deexam bañ la fay tax nit ñi duñ xoppam lu nit wax ngeen ne ni ki fa ñu bañ yéenay kan ba nit ñi di leen bañ yéenay kan def leen seen bopp nit fañ sonn torop suñ doom yeeg suñ doomi mbokk yeeg yëpp a ngi Gambie
feebar right now suma mag doomam ji feebar hut na ba sonn hôpital fu ne dem na fa gune gi mënta wét duñ xam sax lu ko dal bi métti wañaaru ba gune gi du nelaw ñu war a xam machine yi ko nataal seet ko xam lan la machine yi ko sax duñ ko xam baleen ni ngeen mel te lijjanti hôpital yi def fa bagage yu baax jumtuwaay yu baax ngeen jënd ko ay milliards indi ko xam docteur yu baax indi ko jël doomi réew mi sponsor leen ñu dem jàngi kuy dem ku ne na xam garantie médecin ne dana ñëwaat nga signé moom contrat hut programme boo xam ne dana mën a jàngal gune yi si réew mi tamit nga jàngal leen ñu nekk docteur jëli ay docteur milliard boobu xaj na si nga jëlee ci ay docteur Cuban wala yeneen docteur jëli leen ñu ñëw boobu wala docteur Gambie yi ne bitim réew nga ne leen ñëw leen liggéey ma fay leen nangam fay leen lu ko jar te bag bu tuut yi ngi leen di fay juróomi dërëm bu jëndee kaane mu jeex moo tax duñ ñëw xooleen ñu ñëw liggéey fa ñu bëree ngi fii di liggéey boo leen doon fay lu xem noonu ñu toog Gambie mu milliards yi ngay fay mbër yooyu billahi wallahi tallahi mën naa def li ma lay wax nii yëpp fi ne ni mbëri bu ñëwee bëree si xaalis bi ngi fayeeku mën naa def li ma la wax nii yëpp su mbëri bëree ba pare nag far nga wax leen da ngeen di wër fecc nag seen fans yi may leen xaalis loolu yëpp nag mën naa def lu ne ak ticket ya nit ñay jënd ak loolu yëpp suñ xaalis bi ñu bugg ko yóbbu ko ñuy gën a xalku fa ñuy gën a xalku moo tax may wax nii billahi wallahi li fa ma naqadi please stop all of this te focus si ñun ñu tuuti ñooñ développe ñu ngir yàlla Barrow baxal toog diiju nag ni gën gu sibbutu bu ñu waxee ngay ñaawlante naan su ma njëkk musu xaw ma politique suma politique bu njëkk mooy ma do président yée man maa lokki ñëw rek waaxu do président xam naa daaboo tax ngay wax loolu di ko ñaawal Barrow ngir yàlla doon worry about sa digganteeg daaboo yooyu noonu yëpp we don't care focus sa rek si liggéey ngir yàlla kenn bëggul nga wàcc wala nangam non doo seen mata ko fa toog nag koo ko liggéey rek yow boo fa toogoon keneen ku toog it li ma lay wax nii laa koy wax na liggéey man faalewuma ko liggéey kundo na liggéey bi ma gis ko rek bul tëb jënd ñaari boos rek tëb tabax ñaari mètre tali rek tali yu gàtt yu bon yoo xam ne bu tawee mu maabu rek nga tëb selenglu ak sa kaasab café di naan déedéet yow soo buggee mbër yi maa ngi ñëw dem léegi déglu leen li ngir yàlla maa ngi ñëw dem bot dinaa continuer li beneen yoon lii wax ji baaxaguma ko de léegi danaa ci def vidéo sooseeg pëlëg lu ne continuer di wax si wax ji rek fu mu jaar Barrow cancel mbëri wala kenn du dem seeti mbëri loolu moom an ami dinaa met sone mu xam te kenn mënu ci man dara nag ku may jéem a wutali sëriñ sa yuur gi ngay liggéey kaay ma xustuma kawar gi jox la ko nga dem sa yuur gi ngay liggéey exactly ndax man vidéo jaralu ma sëriñ lu ma naqari fii laay wax mu jeex bu ma nit ñi saagee ne sax du ma leen yóbbu sëriñ bu ma nit ñi toroxalee sax kon nag yow bu ma yóbbu sëriñ ngir maa ngi wax pour xees ma waa dëkk sa yuur gi ngay yóbbu sëriñ xamal loolu sa bopp bi lay këpp ni melentaan wuñ dëpp tenteng ak salaatu faatiya te takkuma dara nag jos yàllaay suma gàllaay ak suma liggéey bu dëgg may def ak suma askan pour bugg suma askan te yéene leen jàmm tax may wax guddee bëccëg suba ngoon ko firi yàlla gis ko loolu mooy suma gàllaay léegi taxawal ma waxal la ngir yàlla gi nga yow Barrow Adama Barrow yow Macky Sall sa baay mii moom ci boppam ennemi boppam la waxuma la ak yow buggut la faalewu la fay féet tey ñëw Gambie nga di ko toggal ay lekk moo tax gi nga bam taxalee Sénégal bu yàggul ñëw Gambie ne fa ay fan ne noonu ñi nga di ko toggal muy lekk ak biitam bu rëy boobu moo tax mu def la xarit faalewul la Macky Sall hunko la faalewul kenn waa réewam doomu réewam sax faalewul leen waxuma laa yow mu jógee Gambie faalewul sa maam sax fay fen lim lay wax noonu yëpp naan la broda ak nangam xam nga lu mu lay wax lu ne fay fen seetaan ko te def sa bopp nit gënut laa do góor gënut laa do président bul xeeb sa réew mu tuuti moom topp ci gannaawam ni xar mu sibbutu mu di la watat xaaye ko loolu yëpp te def sa bopp nit def ko ni ko Yaya Jammeh daan def focus def sa liggéey fa lay yab de di la jëw di la yab I'm telling you this soxota mën a fen te fay jëriñu ci yow xóor na ma ne fay ratt Gambie ak Gambie ni mu tuutee gi nga sénégalais yu bari nañuy ñëwee Gambie wala seen mbokk yi ñëw fa ratt Gambie ba mu seet ñu tabax seeni taax Sénégal ni ko ne Allemagne ba pare di ñu xas defañ xal ko noonu la Macky Sall di def tapoté leen gars yi maa ngi dem I'm telling you I swear to Allah Macky Sall noonu la lay def Gambie gu tuuti googu Macky Sall fa koy ratt di ci jëlee ay njëriñ I'm telling you this ni kuy ratt béy
su paree may réewee may jooy am serious su paree nag naan xama lan mbokka whatever xama lum lay wooye fay fen jos biitam bi mel ni sa biit bi taxul ne ngeen a bokk de xoolal man Ami Jos sama biit bi xam na ñu bari ñu am biit bu mel ni man ndax bëgg nañ ma non man la ñuy gëñee exactly moom ci boppam ngeen niroo biit taxul ne fa la bëgg sa noon la te nooni boppam la bala nga koo xam nga gis na muy def doomi réewam ma nam leen bañee noonu la bañee yow gënoo doomi réewam mi léegi nag fa lay yuus moo tax mu di la jaay neex deret ak boppam bi ni fas wu sibbutu seetaan ko te jàpp sa bopp te focus sa Gambie gu tuuti googu te développe ko seetaan ko mbërëm yi gëbër yi ni ay gétt ak nag yuñ jaale mbër yu ñàkk ngor yooyu moos gune yi waroon a Macky Sall di leen rey mbër yi ak jàmb gune yi ànda Macky Sall ne pat gune Gambie bu mbëree ñëwee bu kenn dem seetaan leen ñu toog ca terrain ba ñoom kenn yow Macky Sall ak Adama Barrow bu kenn dem sa mbër yële yéen ñëpp jóg leen campagne mbër yi cancer mboolem def kati vidéo ci àddina juróom-ñaar sénégalais yi sax ne ñëpp wax mbër yi ne kan noo mbër Gambie noo mbër tu xaw ma naka noo mbër in Gambie noo sénégalais mbër xaw ma lan danaa créer di wax ku xam wax bu ñu war a use na ko wax nootu mbër xaw ma lan whatever noo what the hell man lu ko taxaw di gëbër-gëbëri rek loolu yomb na yee ku leen wax ne loolu la suñ gune askan wi soxla fi mu ne nii lu ko taxaw di gëbër-gëbëri ni nagu gëbër wuñ jaale gune yi xam nga li soxla xam-xam free from drogue sàngara gëm seen bopp focus ba laalanteeg ñàkk fayda yi surtout ay góor jigéen ak jigéen ak yàq sa bopp rek biitalanteeg ak laalanteeg ak feebar ak ñàkk focus stupid stuff na ko gune yi ba loolu lañ soxla jàng ko number 1 2 nga créatal leen opportunity bu ñuy focusé defar football bi développe ko di leen fay di leen sponsor di seet yuy soxla yépp nga di leen ko jox ñu train football nga di leen fay milliards yooyu xaj na fa naa fekk bi nga da yow bara yow ku la fekk nga jël ay milliards di ko def ci mbëri yuñ jaale yooyu li fa tàng xol yee te buñ waxee nga ne nit ñi fañ leen a yab yéen a ñuy yab moo tax yow boo buggee mbër dee def samedi bu ne nga dugg féeri dem Sénégal seetaani mbër ya te ñaanal yàlla bu séer féeri bi suux ak yow nag féeri bu màggat buy suuli booba di paan ci digg géej gi meer yee ci péeru sa géej ga ak seen malaan yi boo cay dugg féeri bi suux ak yow xanaa nga dawalee beneen yoon wi ñu tabax noonu by the way yëg ngeen ne yoon woo sénégalais yi fa ñu koy xase it naan ñoom ñoo defar yoon woo xawma ko defar bot jos pour ngeen xam loolu it ma ne Barrow defal sa bopp nit daal may dem fi ne dégg nga ko defal sa bopp nit ngir yàlla ak jëmmi Rasulullah te naa fekk yi nañ ba soo waxee ñu ne yaa ngi wax ñoom yéen wax leen exactly gannaaw ngeen ne man manumaa wax yéen ñi mën a wax leen du ngeen wax exactly Barrow ngir yàlla ak jëmmi Rasulullah kan sellal ndey mbër yi na mbër yi lu ko ànd ak Macky Sall ñu bëree ak moom daane ko ñu suuli ko Macky Sall lañ war a bëree ca digg Sénégal gële ma ñëw seetaan ko nobody else mbëri Sénégal yi yëpp taw leen geraw bu ñu leen waxee ngeen ne Macky Sall lañuy xaar mu ñëw ñu bëree ak moom daane ko mu dee nit ñi xam jàmm bu leen bëree te kenn toog leen xaar Macky Sall mu ñëw bu dee góor la kaawoot bi mu dox exactly du ñëw da ngeen fa yàgg de good kon léegi wax leen ko mu ñëw moo Barrow ñu bëree ñoom ñaar loolu it duñ ko def ok léegi ñun soxlawuñ leen nag xem leen Sénégal ak seen bër yéen a koy yëg ñun suñ xañee duñ reer yéen ñu koy xasee TikTok bu set ne fañ xal ko te développe tuñ exactly baax na si nag te yéen ñu koy xasee sax exactly kon nag soxlawuñ di leen xoo di leen jox suñ butul yi ñu war a développé suñ bopp in case yéen naa fekk wax ne maa ñaan moo tax may wax exactly du gënu leen maa de sénégalais nag ci diggante bi laa waaye may wax dëgg rek de nga ni may taxawee faral Sénégal su ma ko waree faral ngeen di ma saagaat yi yëpp surtout mbiri Sonko yi moom xewee tey may wax ne na ko Macky Sall ba nit ñi danañ dee nit ñi danañ yàqule li a taxoon may wax xoolal ñaata niw ñoo ci tëdd xoolal ñaata business yi ñoo ci yàqu
bu ci sa doom tëddoon ci niw yi wala sa mbokk wala sa business yàqu dana la neex non exactly looloo taxoon may wax léegi énergie bi Macky Sall doon jël di ko def ci Sonko ne mukk dana ko tëj di kool mag Adama Barrow ñuy waxtaan di xaqataay waroon na koo def ci développe Sénégal ba tey xam na liggéey bu bari bu mu war a def Sénégal waaye Adama Barrow waxi noppi Macky Sall moom su xamee fukk yu mu war a def su xamee juróom yu mu war a def wala juróom benn juróom ñaar Adama Barrow juróom ñeent la am waaye instead gars yi fa ñuy toog mel ni ay criminal gang kenn ku ne lu bon lu mu xam wax ko moroom ñuy waxtaan di xaxataay nit ñay dee su nit ñi waxee ne nit ñi fañ xañaan ku wax rek fa xañaan ku wax rek fa xañaan waaw ku wax rek fa xañaan mboolem ku bëggee mu ñëw wax rek fa xañaan mboolem ku wax rek fa xañaan ku ma sa gis li nit ñëpp danañ mën a xañaanee noonu waaye nit ñi di xañaan pour yow xañaan for what ñi xañaan mooy ñi leen di topp yéen ngeen di leen jox ay millions ñu noppi ñooy xañaan dëgg gis seen doomi réew mi dee ñuy seetlu leen jëriñ ñoom rek jël milliards yi ne pat dina ko tay fa mel ni nga xam sa yaay ngay def lu bon yaay jay wax di yuux ba di la dóor nga ne fa xañaan wala fa bugg nga bal sa ji koy xaj ji ngay def yéen lii lum do that's fine c'est bon ngeen ne nit ñi ñëpp xañaan boo du tere nit ñi wax de su time jotee pour ma farle Gambie may taxaw farle ko duma ko seetaan lii mooy dëgg gi moo tax may wax ni du ne maa bañ Sénégal wala xaalis bu fay ñëw ma koy xañaane no every day may wax pour Sénégal xam jàmm su nit dee Sénégal sax ma jóg def vidéo wax lu ne ma wax so it's not like maa bañ Sénégal yàlla is my witness loolu laa bu ngeen xam bala maa dem but fu mu jaar rek Gambie tamit ñu dimbale ko duñ focus ci Sénégal rek Macky Sall mbiram yi sax moo tax ma focus ba fàtte Gambie bu baax yeah amin ba pare Sénégal yi fay xew lu bari du xew Gambie you know parce que moo ëpp Gambie ba pare just gën a am problème you know waaye su ko wéyee dëgg des ku xam Adama Barrow na ko wax ne ko na def boppam nit te ba Macky Sall mi mu def baayam Macky Sall fa soxota mën a fenta bon billaahi wallaahi tallaahi du mbiri comédie de fa soxot ba raw yeew yi wan na nit du comédie de moo tax Macky Sall boppam bi mel ni fas wu sibbutu mu xam problème jabaram sax xam problème rek xàq yi la te jabaram fay xeesal by the way gars yi ndax gis ngeen ko léegi baxal Macky Sall sa baay xamal ak moom maslaata xam foo xem ak moom xarit bu bon la mooy xarit yu bon yi may wax ci vidéo bu set xarit bu bon yàgg naa rey nit tëj lu nit indi nit problème xarit bu bon dafa bëri moo ëpp xarit bu baax neexutaan doo si matane moom président la rek te moo la fa jiitu rek moom nga jël ko def ko sa mag automatically rek def ko sa baay automatically no xoolal nu muy def waa réewam xoolal nu muy def force nga xool ndax ko jara roy la loolu mooy dëgg gi Macky Sall waroo koo roy fa xal ko ta soxot ta bon loolu mooy dëgg gi laaj ko sénégalais yi xam dëgg yëpp bu doon mbiri Sonko it fa soxot ta xal ko ta mën a fen exactly gi nga nag yow li tax nga toog mooy yow daaba foor na toog jàmme tëj ko ni Macky Sall tëjee kii moo tax xanaa mbiram neex la xàq nag fa xam laaj ko jàmme mbër ma ka daan xamee teen ab jësit ba di ko di tëmbal nit ña ca jësit ya ñuy reeree nit ña gi nga ko fu mujjee fi ne tott ca kër ak équatorial gu ne équatorial président di tott bu soxot booba ca këtam la ne tott di bay ay naana aka def yëf di sombi naan sol xaftaanam yu weex ni ñaaraa pulla bu sibbutu fa daan taxaw ne fii suma réew la bu ma kenn yab suba ku fi julliwut danga dem sa imam bala tax a julli gannaaw suba danga dem yaag moom ngeen julli ji àllaaxira suba la julli bàyyi foos maa moom réew mi lu ma wax mooy am soose bu ma yab ma suul ko juróom-ñaari mètre si suuf taxaw ne fàtt di ko wax àddina si di ko dégg naa fekk daal te mën a fen suñu waxee mu ne bëggul xeesal te jigéen ju ñuul rek lay bañ nag takk jigéen ju xees sëy ba jeex mu takkaat ku gën a xees borom baatam gëléem bi mu xamee woon noonu
jos xame ji koy xaj dëgg la defar na tuuti liggéey you know dëgg la waaye fas soxot xame ji koy xaj ji nga dem foofu nam ca mujjee nga ñëw di ko defar ñetti peppi tali ñetti peppi liggéey ba pare xame commencé di soxot nag ndànk nag di soxot di dem xëy fa ngay mujjeeg soxot gi nag bul xàqi nit ñi dalee ki nga yaay jame na ko xàqi nit ñi de moo tax yàlla génne ko pare kenn deewul yàlla du ko nangu gannaaw bu mu reyee nit ñi ay xat jësigee lekk nit ña ñële mu tàpp leen ñu nekk ñu yoom lu ne mu def di yàlla du nangu nit ña dee xaat moo tax mu génn ndànk sol xaftaanam ni tan mu sibutu ni picc géej dugg ca pileen ba dem ratt ñu bañ seet mu dem seen soxot gi daal duy baax si ñun duy baax si yéen moo tax ñuy wax du ne nit ñi fañ leen yem te buy waxee nga nit ñi fañ bëri wax yéen ñu gën a bëri wax seen wax yëpp whatsapp ngeen koy def ak ràccu di jëw di wax te man Ami Jo sama bëri wax yow ci téléphone bi laa koy yemale vidéo suma paree jana man du ma ni ku ne whatsapp di tararari wax laajal nit ñi bu dee may fen bu dee fa ñuy wax ak man whatsapp nañ wax ñu ngi may seetaan exactly so du ne maa leen gën a bëri wax de suma dëkk moom laa loof rek te yéen ngeen soxotan naa féq te noppi bi ko so seen interest wala noppi bi ko so ngeen a ragal wala noppi bi ko so ngeen a soxot seen yoon néew ci nit ñi dee aka tara waaye du ne ngeen a ñàkk a bëri wax de ñun ñëpp a magee ca ker mango yeeg tal-tal yi wax good léegi maa ngi ñëw dem de taxaw leen rek ma waxal leen ngir yàlla ku xam Barrow na ko wax ne mu cancel ndeyi mbër yi du comédie de bu set danaa ñëw ci mbiri mbër yi continuer di ko kaa semaine bu ne xat ba xat mi jeex ba junni xat mbër yi bu kenn dem ci seen làmb na Gambie di jóg xare mbër yi su waxee ne faale wu ñu comme ni ñuy def ne ñii suñ waxee suñ sonnee danañ ba nañ continuer nañ meg soo ne ñu campagne bu rëy su mbër yi ñëwee bu kenn dem mbër yi danañ toog du comédie de waaye su ñëwee ngeen feesal arène ba di leen may xaalis di wanu di jaay dof mbër ya continuer ñëw semaine bu ne ñu ñëw buub ay millions semaine bu ne ñu ñëw buub ay millions semaine bu ne ñu ñëw Gambie di gën a ñeer di gën a ratt di gën a dellu gannaaw bu tuur bi ngay yónnee sa mbokk yi sax fay dem sa mbër ya am telling you this du mbëri soxot de xañaa ne xuma mbër ya de jos ñun ñoo xamul luñ leen jox this is the truth léegi su ko defee Gambie balaa ñuy wax juróomi at mu gën a rattu gën a dellu gannaaw mbër ya jël millions yooyu yóbbu ko Sénégal mu gën a développé ba pare ñu ñëw TikTok di la ñaawal ne la Gambie xamuñ dara Gambie xamu leen airport Gambie yéen a xalku gis ngeen ko gis ngeen ñi dañu ko def saa yu ne exactly ba ngeen mer bay defanteeg ñoom di saagaanteeg ñoom ndey man maay muñ sax di leen seetaan exactly li tax may wax waaye doo soxot de na cancel ndeyi mbër ya na moom mu luqu xànd ak Macky Sall ñu luqu bëri ñoom ñaar seen bëri ak seen bit yu rëy yooyu ñoom ñaar rek doy nañ bëri àddina digg mu daane Macky Sall bu ko manee wala Macky Sall daane ko loolu mooy bëree buñ soxlaa gis ñun moom ak Macky Sall waaye da xel ñuy wut ay yeneen mbër ñoom rek doy nañ àddina si mbër nañ luqu taxaw ak seeni biit kenn ku ne di kur feeñ moromam ba jant so guut loolu lañ soxlaa gis waaye ay Balla Gaye yooyu no one cares cancelal mbër yi juróom-ñaari maami mbër yi by force very serious I'm serious cancelal mbër yi by and force wala benn doomi Gambie du fa dem Gambien yu gune yi na mbër yi cancel yéen gune yi Gambie nawloo naa leen jóg leen meg soo ne mbër yi bu mu xam su mbër yi ñëwee ngeen meg soo ne mbër yi bu mu xam bu kenn dem seetaan leen mbër yi yéen mag ñeeg jeeg gi yëpp góor ñi nag yéen góor ñi nag ma si Barrow yi ma daan seetaan mbër man ba ma defee gune duubal lees xaw ma lan diw sànga ma doon suma mbër loolu paase na sa doom yi fi mu ne nii bu ñu xañee duñu reer xamuñ iskul bu baax dorog baa ngi fees si réew mi gune yi jamante paaka di biitalante di nekk góor jigéen ak stupid stuff réew mi yëpp jaxasoo nga ne ngay indi xaal la nga daan seetaan fa mel ni man mu wax ne man ba ma doxee gune ma daan làccantu di togg xamee ay bot tabax ay pot bu tawee nga tabax ay tooyal suuf si tabax ay gën a kuut I like that so loolu laay indil gune yi ñuy tabax gën a kuut ci suuf si xaw ma sax lu may use right now
fa mel ni man taay mi xale loo xam ne dama ko laay goon te loo xam ne du jëriñ suma wax askan ray naaw dara suma doom yi ray naaw dara te man maa ngi war a développer gune yi pour seen ëllëg lu leen di jëriñ ma tëb indi leen man lu ma bëggoon gis ngeen lu tax man li naqadi ma guys gëj ngeen maa gis may waxee nii de this is serious léegi yow lu nga bëggoon loolu lu muy jëriñ gune yi tey ak seen ëllëg loolu nga war a seet bi ko yow xaalis bu nga xam ne di ko def ay millions si li nga bëgg yow loolu du jëriñ gune yi ak seen ëllëg looloo tax may wax te million bi gune yi fañ ko soxla pour nga développer seen ëllëg ay millions yooyu noonu ngay def ci li nga bëgg yow just bi ko yow nga bëgg mbër ay loo bëree ndax dégg ngeen Barrow nu mu doon waxee su ma ko waree play fi ne nii may dem ya bon su ma ñëwaatee incha allah ba continuer wax ji tey wala suba wala beneen yoon danaa ko play xaat wax jaa ngi YouTube su ma paree lii naa si def vidéo bu ndaw incha allah danaa leen link vidéo bi YouTube ngeen déglu waxam ji ya léegi moom fa bëgg mbër fa yàgg seetaan mbër di seetaani mbër bay jox ko carte boo xam ne fay dem fa free mu ne ndax xàmmee ko fa that's fine mu dellu wax lu am important mu ne moom di bu mu nekkee xale balaa muy wàcc école fa fekk ñu jox ko passeport pour mu tukki dégg loolu lii kon moo tax mu seetaan ñi ñuy dee bi ko moom xamul pauvreté kon wala lan parce que mu ne ñoom ay saraxule lañ ñoom tukki lañ xam ak développe ak business moom bu mu nekkee xale dañ ko balaa muy pare school fañ ko jox passeport pour mu tukki waaye fa bëggoon a tukki sax waaye fa ko bëggoon a cancel ngir xam làmb bu doon xew mu bëgg a seetaan làmb boobu bëggutoon a dem ci dimanche bi ngir làmb bi bañ ne ko danga dem by force ñun nag xamul suñ doom yi xamuñ loolu suñ doom yi mbokk yi xamuñ loolu pour jeexal school sax problème la waxuma la passeport bu leen di xaar pour buñ paree tukki ay waay ñu lijjanti la sa yoon yépp ne la am demal bañaa moo tax ngay xoo ay mbër di fa def ay millions xamal ne nag yow nag ñoom ci Gambien yi gën a lokki àddina juróom-ñaar nga bokk kon Gambien yu bari xamuñ school bu ñuy jàngee waxuma la ak jàng ba pare duñ mën a xam fay buñ jeexalee jàng waxuma la ak passeport waxuma la ak visa ak opportunité bu tegee di leen xaar pour ñu dem tapoté leen dem te loolu yëpp Barrow wax na ko ci vidéo bi xaaral su ma paree naa leen linkal vidéo bi ci vidéo bu ndaw bi may def comment bi naa fa def vidéo YouTube bii nga xam ne fa la Barrow waxee ngeen déglu ko dégg nga mu ne moom fa doon seetaan mbër bugg a seetaan làmb ba buggutoon a tukki dimanche boobu noonu ndax moom fa yàgg bugg mbër baax na si mu wax loolu xam nga Macky Sall fa ko wax ne na bàyyi wax ju bëri waaye bawul ko de Barrow duy gaaw a wax waaye saa mu waxee fay tere bi àddina juróom-ñaar wàccee asamaan si Barrow duy gaaw a wax waaye saa mu waxee fay wàccee asamaan si moo tax duy ñemee wax gi nga li mu wax noonu baax na si yàllaa ko weer mu wax loolu wax naa leen ne leen doomu aadama njaay looy def lu du dëgg yàlla fa lay weer gëmu leen seetlu rek because Barrow moom toroxut ba mu nekkee xale moo tax faalewut ñu yàllaa ko weer mu wax ñu loolu for no reason kenn laaju ko sax mu ne just fa bëgg mbër loolu la doon leeral far wax ñu ne moom ba mu doon jàng wàccagul fa fekk mu am passeport pare pour tukki programme nañ ko pour mu tukki mu ne mbokkam yi man du ma mën a dem dimanche bi ndax bëree fay xam ñu ne ko bàyyi force nga dem I see moo tax nga seetaan suñ doom yi ñuy dorogu ci kër mango yi dorog bi dugg ci réew mi left right and center suñ doom yi duñ jàng school bu baax xamut ba pare ñu war a fay xaalis bu ñu xamul njëgam surtout high school lu gune nga clever fay toog xalku bi ko du xam lu mu fayee te doo ko fayal waaye xam nga njëgi mbëri yuñ jaale yéen ñëw di gëbër-gëbëri li fa tàng xol yee ñaata gune yu clever yoo xam ne buñ toogoon nekk président ñoo lay gën a clever yow di gën a clever man suma juróom-ñaari maam ñoo toog ñu dàq leen school xamuñ fay ñu toog ñu di leen biiral wala ñu toog sëy give up seen dream bu dee jigéen la wala góor mu toog di mandi wala toog xalku parce que doo ko jox liggéey yow sa réew mi xamuñ liggéey lu dul police ak immigration ak soldat suñ solee seen dàll yu tàng yooyu di liggéey soldat nga fay leen ñaari dërëm 100 pounds amoon sax mbaa soldat dana koy xam nga am bi ko xam soldat yi nga am li ñu leen di fay weer na ko bind ak police yi ak immigration yi niti nguur gi docteur yi ak nurse yi ko xam rek na bind ak ticca yi looloo tax seen doom suñ doomi réew mi duñ ko liggéey ndax duñ mën a fay luwaas ba pare
xamaloo leen beneen normal liggéey bu ñuy def ko ba lakk sax nga sampal leen factory bu ñu koy lakkee doo ko def. defal leen fu ñuy jàngee mbiri docteur for free. defal leen fu ñuy jàngee mbiri defar lal for free. fu ñuy jàngee mbiri defar oto for free. mbiri peinture ak yooyu just dara boog local liggéey nga créer leen fu ñu koy jàngee for free. loolu du dara xaalis bi ngay def si mbër yi mën naa créer loolu. Barrow this is painful man please lii dafa métti léegi. milliards yi ngay xooxee mbër yi wala sa yàq sa nguur gi ngeen di ko yàq mën nga see créatal gune yi fu ñuy jàngee nu ñuy peinture néeg sax boog for free. jàngal leen nu ñuy peinture séparé peinture bi nangam ak different color peinture ak nangam loolu rek sax. waaye gune yi ba lañ ko jàng fa ñuy war a dem di sa moson ya di sonn te yow waroon nga gune yi di ñëw foofu jàng di leen fay weer tuuti xaalis bi ngay def mën na loolu yëpp comme tubaab yi ni ñuy def fii nga dem di jàng collège ñu di la fay weer tuuti pour loo lekk. parce que yàlla Barrow mën ngaa def loolu te yàlla fa lay gën a ubbil wër sa kon ndax yaay nekk da force président bu def loolu surtout Gambie te àddina si dinañ la xam respect la loof la sa doom yi loof la. nga def ko ci xibaar yi def ko ci news bi ñëw leen collège nangam jàng nga def ko proper building proper technique xam ay professional people employé leen ñuy train gune yi nga ne gune yi ku fi ñëw jàng nañ la fay nangam si weer bi surtout boo indee sa passeport nekk doomi Gambia. xeex nag drogue bu fees sa réew mu dakk nga jël drogue bi serious di criminal yi dugal drogue bi nga wax si ñoom taba gune yu ndaw yi ngay arrest sawaa nguur geeg criminal yi dugal drogue mbooleem kuy dugal drogue nga xam ko focus si cancel ndeyam bul seet xaalis bul seet xarit loolu rek doy na la liggéey waaye toog fële di WhatsApp yaa Macky Sall ngeen ràccu seen biir yi di wax focus leen si liggéey drogue yi dugg seen doomi réew mi màndi focus leen si mu dakk bu leen arrangé it na dakk ngeen xam ne xàq fa xam teguñ leen fa pour ngeen di ñu màndiloo du yoon da standard loolu jarul ñu teg leen fa loolu ku ne mën na ko you don't need a president pour that just pour nga mandi you don't need a president for that ngeen di bàyyi suñ doomi réew mi mandi bu seet dorog yi dugg façon ngi dorog bu bu jinne ba réew ma mel ni jonki yuñ jaale ngeen diree ko te gune yi ndaw yay arrest criminal yu mag yi indi dorog yi ngeen baleen def ak ñoom xarit doo seet sax seen conteneur doo seet sax luy dugg duñ ceeg sax conteneur bi ko moo amee xolop jaru ceeg ku moom conteneur bi diw jaru ceeg baña keneen koo yem nag bu ñëwee conteneur ba nga juutal ko upside down bi ko kooka du dorog di la xamut ay millions yu mu leen di fay xamut ak yéen contact seen waa nguur gi it could be minister it could be anyone Africa nobody is safe ministre yi nga xam ne ñoom moom nguur gi sax fa ñuy dugal ay container si réew mi container yu bon lu leen neex lu bon lu leen neex buy lekk yu bon la buy dorog buy lu bon lu ne mu dugg si réew mi ngeen bàyyi ko just bi ko diw sànga moom container bi rek mu dugg Afrique tout waaye maa si ami jiw yi bu ñu indee container nga jël container bi duutal ko upside down nangu bagage yëpp sàcc ko sax boobu fayee ko ay millions nag ba mu dee du indee di container waaw bu ko amee xolo moom container bi waaye su dee seen yéenu neen la container yi dugg Afrique tout seen doom yi mandi Afrique tout soppi ngeen ko jonki tapoté leen vidéo bi rek maa ngi dem de néewuma di wax ba sama bopp bi métti nii pour man de man kenn amee ma mbokk Afrique man kenn jógeewuma Afrique man kenn bëgguma dellu Afrique toog man kenn néewuma di yónni Afrique xaalis because of Afrique mu ngi torox man kenn daal du ne man kenn may wax pour man non konoon lu jar may taxal téléphone di wax ak sama bopp xam naa lu ma xam jaru may ñëw taxal di ko pour ñun ñëpp la fekk ñun ñëpp xamuñ jàmm kenn ne du mën a am jàmm Afrique borom xaalis yi sax du ñu am jàmm xamoo loolu because yeneen nit ñi ñu ngi sonn nit ñi fekk ñu ngi sonn kenn du am jàmm loolu la nit xamul fu mu jaar nit ñi xalaat waxul moo ni so coono dakk si àddina tout ba fu mu jaar moo tax bi Europe mel nii soo gisee bitim réew ñuy jéem a baqeel seen doomi tuuti fañ xam ne suñ baxut xel ñële ñoom duñu am jàmm fañ leen di agressé rey leen fañ leen di indil ay yu bon si seen réew mi just seen jikko ju bon ji fay ñoom duñu am jàmm soo fu mu jaar nga baqeel ñeneen ñi soo xamul luy développement nga jàng ko waaye xam nga ko xam nga ko nga koo bëggut a def rek even internet bi everything is free mun nga koo jàngee it's not hard
nekk président just like nga xamee compagnie bu rëy la nag. That's all. Research, read book, xam xarit yu jara xaritoot du maasi Macky Sall détecteur yi. Yeah. Macky Sall détecteur la su fekkee mu ngi def tuuti liggéey comme ni Yaya Jammeh doon def sax moom détecteur la ba tey. te ba tey mu ngi sàgganee nit ñu bari ku wax dee nag ku wax dee. bala nga xam ne Macky Sall duy liggéey dara xew gi nga Touba bi gune yu bëri yuñ tëddoo noonu Macky Sall waxul jabaram waxul ba tey loolu fa ma xiim Touba gune yu jigéen yiñ tëddoo ñaata fukki gune maa ngi ñëw dem am serious fi ne nii maa ngi ñëw dem xaaral ma toog sax look at me maa ngi ñëw dem léegi am serious Touba ñaata fukki gune tàppote leen rek te séddoo lañ fa tëddoo Macky Sall jabaram demu fa waxut si def vidéo wax nit ñi gis ko Macky Sall joxoon demu fa waxut si nit ñi gis ko loolu mooy number one sàggane xalaatal loolu bitim réew wala yeneen dëkk yi faale seen askan ndax nit kuy jàngal ay gune te dëgg ay gune yoo xam ne ñi naan ñeen fukki gune la ñi naan fanweer ak nangam gune ya génn ñu film ko yóbbu leen lopitaan tes ko gis gune ya nii ñuy jooy ak seen waajur yi ne ket ci digg caméra xoolal ndax ban réew bu faale askanam jabaram du fa dem surtout moom muy jigéen gis gune ya nataaloog ñoom yóbbul leen dimbal yërëmtalu wax ne lii condamné naa ko te lii bu xamatee nangama nangam danañ ko jël sérieux pour nit ñi mel noonu tiit gune yi fiil tuuti seen yaay yi fiil tuuti ak nit ñi respect la rek ne faale nga askan bi jabaram demut moom demut waxut ba tey man gisuma seen vidéo ak gune yooyu ba tey ku ko gis ku ne na wax gune yooyu gannaaw bu ñu leen yóbbu hôpital ñu war a jël ordonnance seen yaay yi fay ñëwaat gannaaw bu ñu leen interviewé ñetti weer ci after wala ñeent seen yaay yi ñëwaat def beneen interview boo xam ne gune yi ordonnance sax xamuñ ko ñoom ñu bëri te nguur gi waroon na fay seen ordonnance yooyu yëpp gis leen yóbbul leen ay gift dafa tombeeloon julli waxoon naa si sax ne lu tax gune yi demoo dimbale leen jox leen mbubbi julli yërëmtaloog ñoom surtout gune yi doon jàng Alxuraan moos nga ne jullit nga tàppate leen rek may dem loolu mooy président buy liggéey loolu mooy jabaram di liggéey jigéen man tey su ma doon jabari président ñu xam ustaas wala kuy jàngal ay gune bu duwut kuy jàngal ay gune sax buy benn koñ la kooku dëkk ci koñ bi sax xam ku tëdd ay gune yu bëri ay fukki gune surtout lépp juróomi at nga di ko tëdd ak gune yooyu ku ca gën a mag xam fukki at ak ñeent ku ca gën a ndaw xam juróomi at xama juróom benn xama juróom ñaar te lu mat juróomi at yaa ngi koy def loolu mooy ne ba ngay tàmbali gune ñaata at lañ xam loolu ne ci xibaar yi seeni waroom ne ci xibaar yi tàppate leen rek taluma ay bon suur ak nangam noo bon suur just tàppate da suur noo bonde rek loolu rek bu duutoon ustaas sax gune yañ tëddoo xat yu yàgg yooyu yëpp te gune ya do gune yu tuuti Macky Sall yëgalu ko yaram sax demu fa faalewu ko jabara demu fa faalewu ko waaye Macky Sall mën naa génn di feteel gune ya ne lu tax gune yee démonstré mu ne fay liggéey noonu dugg aka dem luqati gune yee sa rondal nga tëj ne fay liggéey waaye gune yee buñ leen tëddoo ak ñoom ñaata xat yàq seen àdduna du fa dem du leen faale du fa yónnee jabaram du fa dem di seem gune yi muy fetel noonu loolu mooy liggéey exactly loolu benn rek la bu ma la wax de bu ma naqadi ci yi ma gis muy def taay yi yëpp bu ma ci gën a naqadi man parce que man mbiri tëdd ak gune yu no bot loolu ci gën a tuuti nag ci li muy sàgganee waa réew ma nag te yaa ko tey Macky Sall mi ngay des sa baay mooy sa ennemi boo jëloon maa si Ami Jóob bu xal ko sax def ko sa baay mu waxal la jàmm nooy def ba développe réew ma moo gën sa ennemi boobu buggul réewam ma jikkoy xajam jam lay jàngal fa ngay mujjeeg moom yow Barrow booba xut Macky Sall mi ngay jaamu te Macky Sall faale xut la moo tax mu naqadi ma fay fen bu waxee ne fa la bugg mënta bugg kenn biitam bi sax mënta bugg boppam moo tax biitam bi xam ni Ami Jóob muñ jaale mu toog di yëpp si na xoo mbëree bëdeeg ñoom biitam bi rees li a tàng xol na Gambien ni jóg ne teg ne nootu mbër yi nootu mbër in Gambia nootu mbër xaw ma naka créer leen tur cancel leen ndeyu mbër yi am very serious xam naa ne Barrow duñu faale mbër yi duñu faale xaalis bi lañuy xalaat waaye suñu yóbbu kenn dem danañ sonn toog
bu kenn dem koo leen seen mbokk yi wax leen ko léegi bu kenn dem surtout yéen ñi ne bitim réew wax leen seen mbokk yi bu kenn dem seen butu yi ngeen leen di yónnee la ñuy demee réew ma di gën a ŋacc Barrow di naa fekk ne feewu ne fa bugg mbëri na dem sa mbëree moo ko yëg waaye lu mu ñuy indilee mbëri ñuy soxlawuñ ko bugguñ ko loolu duñu jëriñ dara ak suñ doom yi nañu defaral lu ñuy jëriñ waaye muy indi mbëri jox bi ko moom fa bugg mbëri moom fa miin mbëri te yàgg koo seetaan te bugg ko moom lu mu bugg moom lay foo ko def ci ay milliards lu mu bugg moom loolu lay def ay milliards këpp bi jërëjëf maa koy jaay maa koy jaay si këpp yi may jaay la taluma ko sax ndig Barrow moo merloo you know it's like this you know it's nice te boo si defee ndox fay kooli rafet danaa continuer si mbiri Barrow yi mais ñoo dem sax boo si defee ndox fay gën a kool te rafet am na bu gën a guddi bi ku bugg rek na ma bind fii si kaw léegi soo waxee ñu ne nga xañaan te xel man gën a fa di ñëpp a faale xalal wala xañaan feebar xalal fay teree dee am fay teree am problème man ami lu ma gën a rek mooy fan bu gudd a wér gi yaram ak xam jëkkër ju baax loolu de bëgg naa ko jëkkër ju baax joxe ne du mel ni Adama Barrow ak Macky Sall biitam bi du rëy ba du ma mënal dara te góor yaa gi du nekk seen waa ba pare mu baax te gore te du njaaloo I love that more than ay million but nekku ne lay xalal la nit ñi di xalaat wala just you know di la xañaane sa xalal ji di ko xalaat no one cares about that like I swear to Allah man suma maas yi du ñuy xalaat xalal ne kii bëgguma ko bi ko fa am xalal wala nangam wala te man xawma ko wala nangam du may xalaat loolu man sardañ sax mën naa koo dundee man suma life is easy I don't care su ma bëggoon xalal xam naa ko su ma koy xam si yoonu bon sax xam naa ni ñu koy xamee si yoonu baax wala bu bon man la nee may calm down xaddi yëpp suma doom yi ñu ngi nekkoon xale you know may teg suma time ba tey may teg suma time bi ko xalal duma jaral yéen nii te xalal taxut a xam jàmm laaj ko borom xalal yi xalal taxut a xam jàmm xalal dafay tax nga gën a xam noonu by the way surtout nit ku ñuul ku ñàkk jógee ci famille bu ñàkk surtout boo melee ni man loo xam bu ko séddoog nit ñi nga xam yërëm naa la so just give thank you so much appreciate it jërëgéen jëf waa këpp bi waa bii 20 inch la sax waaye dama ko dog waaye 20 inch yi mun naa la koo jaay si mun naa koo jaay £100 right now but normally téeméer ak ñaar fukk la téeméer ak ñaar fukk ak juróom téeméer ak fukk ak juróom boo mun naa ko jaay £100 si vidéo bii rek dama bëgg ngeen xam mees bi waaye suma bos ma koo dog sax moo tax raxas naa ko ay yoon bay gën a nooy te neex te sexy xam na bu gën a gudd bi ku bugg na ma bind dëgg la de amee I'm telling you this tapote leen rek I am here who is this naan I am here mu ne fa suñu góor gi may bugg la wala lan góor ñi moom bala ma xare ñu naan I am here parce que góor gi ma bëgg su ngeen ko doyee sax yéen mën naa am ngeen di xam beneen jabar wala jànq wala nangam te man maa fiir taragal bay wax ne man kenn rek kay xamee góor gi léegi maa ngi ñëw dem guys léegi ngir yàlla su ko wéy dëgg des ku xam Adama Barrow na wax ak moom if I have to pay in the Gambia yeah I can send it to you but you have to pay delivery for it to arrive in Gambia I know somebody who can bring it for you and you have to pay it should be £15 or something I don't know maa ngi dem dégg ngeen ko ku xam Adama Barrow ngir yàlla wax leen ko ne na cancel mbëri soxla wuñ mbëri liñ soxla wax tere bi naa ba son doo mën a repeat yëpp vidéo bi incha allah dinaa ko def YouTube koo xam ne raw na la nga dem seeti ko foofu suma YouTube Ami Olof bi dinaa ko fa def dama bëgg a develop YouTube channel boobu noonu waxuma YouTube channel link bi si kaw bu Ami Olof bi la dinaa try def link fi te dinaa try di fa def vidéo yu important incha allah ay mbiri gëm sa bopp ak lekk yu baax si yaram ak waxtaan yu am solo du nekk jos mbiri nguur gi suñuy def lu ñu war ta def ma ñëw di yuuxu ne so dinaa def vidéo yu xam fayda incha allah foofu noonu bo ngeen try like Ami Olof YouTube bi seetaan vidéo yi develop ko dama ko war a monetize because ma beneen YouTube bu ne si kaw nii monetisation bi dafa génn because YouTube bugguñ nga download ay yeneen vidéo nit di ko fa def te dafa xam yeneen vidéo TikTok yoo xam ne dama ko doon download di ko fa def xaw ma ne bugguñ ko maanaam su ma duggee si vidéo ñuy wax lu xam fayda nii ma def ko pour nit ñi déglu ko
ndekete bugguñ loo noonu so gars yi génnee ko ñu ne because yeneen vidéo yi ma dee download du ko fa def te yeneen plateforme la jógee gars yi génnee xaalis bi du ma fa amati benn xaalis léegi si channel boobu ku xam nu ma war a def na ma waxal bot so xamu nu ma koy def ndax dama ko war a tëj ubbi beneen wala lan it's not like xaalis moo tax may liggéey bot you know léegoo léegi su weer dee YouTube jox la xaalis bu ndaw boo mën a dim jënd léegi ne dara daf la dee arrangé ya bot génnee nañ ko te nga nekk di wax di yuuxu suma maas yu bëri wax yi si ngelaw doo ci jëlee dara fii hardly ever ñu support la YouTube tamit dara it's not very good yeah moo tax so léegi dama war a développer Ami Wolof bi boobu laa war a link si kaw fii sax ngeen join ko because bii Ami Jobe bi moo fa link te boobu xam na ay vidéo Wolof bot xam na ay vidéo hangale soose bot soose mu fa gën a bëri daan hangale boo dama bëgg a développer Ami Wolof bi te incha allah ma gën faa def vidéo gëm sa bopp vidéo focus du tere yéen yi su ma waree wax si nguur gi wala askan bi bu dara xewee ma wax si bot focus si gëm sa bopp ak stay away from yu bon yu xew si àdduna si yëpp. How much in total? It should be about £115 if you're buying it now today only. Like I said, I want people to know the hair. Yeah. Once they know it, the price is normally £135 for the 20-inch. It's £135. But I can sell it. I was selling it for £125, £120, £115. But today only I can do it for £100 for just this video only. Today only, yeah. If you order today only. So, but yeah. I have different wigs, not just this one. I shall do a video for the wigs again. I have blonde wigs and other different wigs. For example, this one is also a very good human hair that I need to also film and show you guys. Beautiful blonde hair, this one. Hello. Okay, maa ngi ñëw dem guys. Yeah, ngeen nekk si jàmm fam ma war a dem moo tax. Mën naa am ma film su may dem oo su ma nekkee foofu noonu I don't know. Dama war a dem fii nii si shopping center bii nii Craiglit gi ngeen liggéey hôtel ma demoon keroog noonu gars yi dañ ma ko offer already sax but I don't know na dinaa ko jël gars yi dañ bëgguma dem foofu noonu tey 2 waxtu ci bëccëg pour gars yi jël kayit yeeg yooyu noonu pour nga start waaye xamul lu tax ma jël ko hôtel bi is not bad because néeg yi ay juróom-ñetti néeg ngay xam wala juróom-ñeenti néeg hôtel bi si boppam juróom-benn fukki néeg rek la rëyut te manager bi ku ma doon interview noonu dafa nuroo ku baax du tubaab bi fii nag boo dafa nuroo ku baax te obviously liggéey hôtel yi fii danga dee xam ay tip you know ñu bari si ñuy génn dañ dee bàyyi xaalis si néeg bi so loolu daf dee tax ba luñ la fay lu ne ngay xam lu ko ëpp su weer bi dee you know so te liggéey hôtel bi lu tax ma jël ko xam naa ne métti na waaye dafay tax suma yaram wi gën a yëngatu ndax ma gën a wàññeeku te ma ko bëgg a def dajale xaalis tuuti feeg ba may demee Gambie you know incha allah maa bëgg a commencé di dem indi bagage di ko jaay instead of nit ñi di ma indi di ko indi bi dafay seer trop you know but plus maa ngi lijjanti beneen boutique fii so many stuff am doing that I need money taxaw ma kenn ku ma jàppale obviously man suma vidéo yi donation sax duma koy am because nit ñi suma dëgg bu ma dee wax ak nu ma dee waxee moo tax nit ñi def ma ennemi so duñ ma dee support at all ñenn dana ñuy jënd suma njaay mi but ñu bëri duñuy jënd sax comme niñ may def suma posté duñ like duñ séddoo duñ donate noonu la ñuy def njaay mi mere ma di ma xeex just because maa ngi bëgg ñu gëm suñ bopp suñ doom yi barke ma xéene leen lu ma xam lu ne xéene leen ñu gëm suñ bopp suñ doom yi focus barke ja xéene leen lu ma xéene sama bopp lu ne loolu moo tax gars yi toon ma def ma ennemi hadi yee boot xam nga man dama strong du ma give up su ma liggéey bi du ma give up xanaa kay di ñaan ma gën koo mën a def si professional way xam yeneen professional nit yoo xam ne naa liggéey ak ñoom sax suma kàddu gën a dem but it's not like damay give up non suma askan jaral na ma lu ne so maa ngi gën a jàng tam communication and stuff you know incha allah hopefully danaa gën a mën a surtout may wax yenn vidéo yoo xam fayda yi gën a mën a focus and wax with professionalism but anyway so dama bëgg a jël liggéey boobu noonu because of that you know yeah but I don't know if I'll take it so dama war a dem foofu tey 2 waxtu so yeah but right now dama war a dem Craiglit fii si shopping center fii fu ma dee dem xam café dem def little shopping you know yu ma soxla si néeg bi jënd xaal ak yeneen dama war a jënd bodays yu xees suma yaram bi nu muy xala wàññeekoo nii yeneen bodays yaa ngi ma ëpp you know just xam café jënd little shopping gëj naa def loolu noonu but yeah yàlla baax na ñëpp ñu gëm suñ bopp rek di focus si dëgg di focus ci lu ñuy jëriñ
ya buñ focus si lu neex nit ñi wala xaalis bu yomb te nu ngi koy xamee baaxut wala su ma waxee dëgg gi ñu mere ma te nit ku ne la war a xam nga koy xam ya gëmal sa bopp bul def dara ngir bugg a xam dara bul dem si sëriñ bul nekk di xëccoo dara bul nekk di def dara ya nit ki loo war a xam lu ne nga koy xam defal lu nga war a def pour nga xam li nga war a xam boot nga bàyyi lu des si loxo yàlla ya nga julli ñaan yow sa bopp foo tollu ñaan boo néew di julli sax jigéen na ñaan bu mu xeeb boppam surtout jigéen bu nee ci régal lum ñaan lu si bëri lu baax fay xam suy gis régalam jaru muy julli bi ko du mën a julli time boobu nañ ñaan rek ya suy lu baax lu muy ñaan te gis rek te nekk si régalam di ko ñaan daf dee am ñu bëri tes nañ ko ba gis ko so try leen ko ba xam ngeen seet saaw ngeen nekkee si régal rek ngeen di ñaan lu baax li ngeen bëgg di ñaan bu jugee seen dënd bi ngeen wéet di ñaan di jooy ñaan bay jooy ñaan ngeen seet incha allah dana xam ya so jërë ngeen jëf si vidéo bi ngeen doon seetaan and dinaa leen ki beneen yoon incha allah yàlla may ñu jàmm may ñu fan guddi wér gu yaram yàlla protect ñu gëm suñ bopp incha allah yëpp dana baax ya and then ya ba si kanam guys mën naa am dinaa ñëwaat si kanam su ma demee fële wala su ma nee si yoon bi pour ñu ambiance waxtaan am café and stuff do you respond to emails ya amiholof@gmail.com ku bugg a jàng xolof na ma bind foofu wala nga bugg a jàng soose wala hàngale sax dégguma hàngale bu baax bot and even soose and even xolof bo lu ma xam rek loolu laa lay jox ya incha allah technique bu may use rek moom laa lay jox incha allah dana wokk si yow 20 pound ak juróom ci weer bi ngay fay benn yoon ngay jàng ci semaine bi nga jàng xolof wala soose wala even hàngale yeah pour nga mën a wax ak nit ñi rek si hàngale you know the blonde one is how much? Is 75 pound. Okay guys, ba si kanam jërë ngeen jëf waay ba si kanam. And I have the braid one as well, you know. That one is 95 pound, 90 last. Normally when you buy two, I give you discount, but I'm already giving discount for this hair, so. Okay, hello, good evening. Good morning. Okay, maa ngi dem guys. Very bad, I know. So ko wéyee ko xam Macky Sall na ko waxal, you know. ko xam Adama Barrow na ko waxal ne ko na cancel mbër yi ñun luñ soxla mooy lu ma wax ci vidéo bi yëpp jarul repeat ak lu ëpp loolu sax yee mënumaa wax luñ soxla yëpp yee but lu suma mind bi doon ñëw rek loolu laa doon wax doon ñëw suma mind bo so na focus yuñ soxla you know doesn't matter ko toog na liggéey xam rek ya you need to join TikTok shop. It will help you so much. All right, yeah, TikTok shop. I will try. I think I joined it, but art product, you see? It's saying here art product. Let me see. I think I joined it before, but okay. I don't know how to make the product to sew. Pin. Let me see. Do you see anything on the bucket thingy? It's sewing the red thing here like I've pinned it. Do you see anything on the basket? I joined it before, but I never really use it to sell because I think I did not know what to do. I think I try like what I've done now, but I don't know if it worked that day. Do you see anything in the basket right now? Because they even send me one lipstick. And that lipstick was very good, which I was supposed to review and sell. But I did not know how to do it. I can ask my daughter to help me, but you've not seen it, you see? And it's saying here that it's pinned. I don't know what I have to do. Like, I don't know what to do next. Oh my God. On pin. You see, I don't know how to add it on the thingy, on the screen. It says now that it's pinned now. But, for example, I'll show you. I'll take a screenshot and show you. I'll show you what I'm talking about. It's saying that it's pinned now, but it's not pinned. Like, look at this. Do you see this?
It's saying I can pin any of the item. I've pinned the shoes. I just picked these things for trial, you know. I remember. Look. And I remember I applied and they approved it and I picked this stuff. But I just don't know what to do. I don't know how to do it. Oh, that picture is still on there. I just don't know how to do it. Did you see that picture? Did you see that? It's saying that I've pinned it and it's not pinned at all. I don't know. But yeah, I still get a hang of it, but I have to go. Situation xawma lan. I have to go. Fam ko bëgg a dungu ni ku tudd xawma lan situation xawma lan. Xamul TikTok am bi lu mu tudd. Borom nataali Barrow bi Sonko bëgg a dugg. Okay, but dama war a dem moo tax xaaral beneen yoon. When are you coming home? Home where? You mean Gambia? May Allah protect you. I mean, okay guys, maa ngi dem. So yeah, ku bëgg anything rek si bagage yi may jaay xam naa saabu Mali bi may jaay xam naa boo xam ne dama ko dee jaxase ak yu baax nga ma def ko si pot boobu laa dee sangoo tey sax moom laa sangoo su la neexee ma jaay la boobu wala su la neexee nga jënd bi plain one bi xam na body scrub yu may jaay mooy bii xam na different body scrub waaye bii lu ma ko defaree mooy clay mooy kew lu baax la si body scrub wala face mask yeah inshallah naa leen woon face mask kew nuñ koy defaree but lii nii body scrub la pour yaram bi yëpp nga scrub ko pare soog a sangu nga def ko si wanag wi you know soo munee xaar fukki minute ak juróom nga soog a sangu baax na wala nga def ko rek waaye soo koy def nga teg sa time yéexal ko you know soo paree nga sangu nga njëkk a tooyal sa yaram bi njëkk you know ba pare nag jël li scrub everywhere ba pare nga sangu sa yaram bi fay melax fay rafet yeah inshallah semaine bu ne nga def ko ñaari yoon maanaam soo ko defee nga xaar ba ñeenti fan juróom nga soog a defaat yeah bu ko def bët bu set boo su fekkee sa loxo yi dafa ñuul nii wala sa coonc yu ñuul mun nga koo nekk di def saa booy sangu bu ne ak yooyu noonu sa xóom yi foo xam fu ñuul sa diggante tànk yi mun nga ko def saa yooy sangu yu ne inshallah dina gën boot yaram bi yëpp na nga xaar ay ñeenti fan ba juróom bala nga koo def bu ko def saa yu ne ku ma seen request noonu bu mu ñëw mistake la please so that's it but yeah maa ngi dem guys yeah ku bëgg anything si bagage yu may jaay rek sunguf muumi ne be daay xam naa basaab xam naa fuddan sax xam na sepp xam na gowe xam na mooy gowe buñ dee xooj di naan noonu you know xam na lu ne rek xam na yeah inshallah body scrub beauty stuff yi pour ngeen gëm seen bopp bu leen xeesal you know stuff like this I'm all about that yeah inshallah yàlla baax na kenn ku ne nga gëm sa bopp looy mën ci diwo buy karité la sax karité is very good man body cream bu ma dee defar di ko diwo xat yi yëpp daf dee am karité laa di jël ak organic coconut oil boo xam ne maa ko dee defar sama bopp wala suma rakk defar ko Gambia daf ko dee jaay su ko defee nga jaxase ko si ak yeneen diw yu baax like castor oil vitamin E and other stuff yeah like for example this is glycerin I put that too glycerin is very good sorry this one is the castor oil it's not glycerin ak castor oil vitamin E and all this oil nga jaxase ko ak karité plus organic coconut oil sa couleur bi dana rafet jaru ngay xeesal ya jos gëm sa bopp naan ndox lekk yu baax pin product that your viewers might like ok mu ngi wax ne naa pin product bu viewers bi di like waaye ndax gis ngeen ko go to pin ok pin naa de waaye xaw ma ndax gis ngeen ko jaaxal na ma te suma pinee tamit gi ngeen ne gisu leen ko the hell man anyway guys maa ngi dem ba si kanam inshallah màggat hello hendu leen jàmm bye ba si kanam inshallah bye bye